Oh, come on. Need to clock out. jërë ngeen jëf ci ànd ak taamu bi ngeen taamu seen rajo Itfa Islamic Tijaniya Foundation of America rajo Itfa doon rajo bi nga xam ne dafay fasciné ànd ak yéen ci lépp li nga xam ne rek moom moo soxal diine bi rajo Itfa yamu ci dafay wéyale ak yéen ci ay émission yees jëm ci wàllum actualité dolli ci rajo Itfa mi ngi leen dencal ay programme yu bees jëm ci lépp li nga xam ne rek moom moo soxal askanu waa Sénégal ak askanu waa Gambie yi nekk fii ci Amérique ak gox yi ko wër rajo Itfa daal rajo bu wóor tey leeral Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki auditeurs yi man la El Hadj Mamour fii ci Daaru studio Daarul Habib Dallas Texas di leen hostel tonight show with suma naataango
soxna Khady Niang ak monsieur Pam Ndiaye Guèye mi nga xamante mooy suñu gantey xam naa damay dem rek ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jiital nag si nuyoo bi suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Sidi Ahmed Sy le père fondateur de Itfa buñ ko nuyee rek nuyu nañ yéen ñëpp di nuyu suñu auditeurs yi di nuyu soxna am su tedd si soxna ma jigéen Seck si jàmbaaru islam rawatina fii si Itfa ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp donc sans plus tarder xam naa damay dem daaru studio Daarul Habib Washington Seattle su ko defee soxna Khady Niang ñu programme Itfa soxna Khady waa sëñ Mamour auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim maa ngi balaa may commencé mu nuyu suñu sëriñ suñu wasila sëñ Sidi Ahmed Sy mu suñu maam Habib mu suñu maam Sidi Haj Malick si Malick maa ngi lay nuyu nu mu gën a teddee ak nu mu gën a selle nga jël nuyoo bi jàll leen ñu ko si panel bi yëpp tegal ñu ko tamit si loxo soxna ma jigéen waaw tey programme Itfa bi ñëpp xam nañ ne Itfa dina jàngale ñetti yoon ci semaine bi donc classe bu jiitu mooy classe su dimanche bi classe boobu nag sëriñ baa ngi koy jàngale en wolof jagleel ko ñi nga xam ne ñu ngi doog daar si daara ji donc classe boobu mi ngi commencé 1h ba 3h si ngoon heure New York beneen classe bi si tegu mooy classe su Tuesday bi classe boobu sëriñ baa ngi koy jàngale ba tey en wolof jagleel ko ñi nga xam ni yàgg nañu si daara ji te boo xoolee tey ñooñu ñoo koy jàppale sax si classe su samedi ak dimanche classe boobu nag mu ngi door 8h si guddi ba 10h si guddi heure New York classe bu mujj bi mooy classe su samedi bi classe boobu sëriñ baa ngi koy jàngale en wolof jagleel ko suñu njaboot bi nga xam ne fii la ñu juddoo classe boobu nag mu ngi door 1h ba 2h30 si ngoon heure New York pour bokk si classe yi da ngay jokkoo ak soxna Ndeye Amy Sarr numéro di 401 261 2701 wala nga jokkoo ak soxna Maam Adama Gueye numéro téléphone am di 401 688 5617 wala tamit mun nga jokkoo ak képp ku nga xam ne rek mu ngi jàppale sëriñ bi si daara ji ku ci mel ni soxna Ndorine Gueye soxna Jeewo Ba sëñ Pam Ndiaye Gueye sëriñ Cheikh Diall sëriñ Cheikh Seck Jibril Thiaw ñoom ñëpp ko si jokkoo rek dina la laawi biir wax la ñi ngay def ba bokk si classe yooyu bu fekkee ni tamit yaa ngi au niveau de l'Europe foofu da ngay jokkoo ak soxna Rokhaya Cissé moom mu ngi France numéro téléphone am di 33 766 554 741 waaw bu loolu weesoo tamit Itfa dina am yeneen programme yi nga xam ni daf koy def ci semaine bi lu ci mel ni mercredi Wednesday si la xadara yi di daje pour waxtaan xool naka la ñuy saytoo programme mu Itfa yi si at bi bu loolu weesoo aussi ñu am suñu jeudi ñu am suñu ëttu Itfa nga xam ni ay problème de société lañ si waxtaanee di ci invité ay doomu sénégambien yi nga xam ni fii la ñu jàngee si dëkk bi ñi nga xam ne tamit seen xam-xam màcc na si côté santé si côté économie si côté finance si côté real estate donc domaine économique boo yaakaar nekk seen xam-xam màcc na fa ñu ñëw fii diñu gindi diñu won fu ñu teg suñu tànk ak naka la ñu war a def ba mun a yombal suñu dund fii si Amérique su àjjuma jotee nag ñu am suñu Daarul Habib programme boobu nekk benn programme boo xam ne Itfa dafay invité ay gàmmokat ay conférencier ñi nekk fii si réew mi wala ñu nekk Sénégal te seen xam-xam màcc lool si suñu diine ak suñu tarixa ñu ñëw fii diñu jàngal diñu yee si suñu diine ak suñu tarixa loolu mooy programme bi nga xam ne Itfa daf koy am dans la semaine am na aussi yeneen programme yu bees yi nga xam ne Itfa commencé na ko li si mel ni Itfa burial fund ñu tuddee ko Ibra fund nga xam ni Itfa commencé na ko tamit ñu si woo bépp membre Itfa pour ñu ñëw jàpp si ndax comme ni ko ñëpp xamee rek fii la ñu nekk te comme yàlla moom kenn nit ak dogala nit ak nuñ koy waxatee sax encore nit ak yéeneem waaye yàlla dogalam te bëgg nañu wax dëgg yàlla lu munti am rek tamit ñu am taxaw bu rafet te loolu gis nañ ko suñu sëriñ si leadership mu di ko def bëgg rek organiser communauté bi waaw sëñ Mamour bu fekkee ni mën nga taal sa caméra wax si tuuti peut-être que mën nga see sànni quelques kàddu commencé programme bi
merci. waaw jërëjëf soxna Khady di nga wàccee am na solo lool programme Itfa moom dafa yaatu te comme ni nga ko waxee noonu Ibra Fund muy Itfa Burial Fund li nga xamante programme la boo xamante ni rek pour ñeewante askan wi c'est am yërmande taalibe si kaw taalibe yi nga xam ne sëriñ bi am na ko ñu àdduma nag di dox comme ni nga ko waxee nag loo xam ne ala kulli alis du jaas ñëpp a siy jaar ku si wàcc liggéey coono boobu noonu yëpp su ko defee Itfa yenu ko woyafal ko taalibe bi def si lépp la sa war yàlla buñ ko jëriñoo waaye nag dund ak dee ñoo ànd te comme ñoo moom ñoo nekk si communauté bi te gis ngeen at yu mujj moom ni mu fi mel dafa ëpp ñun Dallas gi rek récemment am nañu fi dëj ñu ngi nii war a dem fi noonu rek every almost week daanaka boo ko seetloo am na lu fi xew ya nga xamante ni buñ ko déggaan ba lañ koy dégg te kenn xamul xañ la léegi nag su leadership suñu sëriñ ñu toog waxtaan ne war nan lañ mën a dimbalee taali bi nga xam ne lu nga mel ni su fi amee famille bi nga xam ne ñoom la dal mën a toog ñoom di mourn the deceased su ko defee ñun ñi nga xamante ni ñooy taali bi nekk ak ñoom ñuy jóg taxawu leen taxawu ba nga xamante ni moo gën a rafet ba nga xamante ni moo sa war def lépp la sa war ba nga xamante ne bu demee ba yegg fa muy jëm muy Sénégal di Gambie bu demee ba foofu Itfa si boppam am na ay représentants ñoo xamante ni sëriñ bi ñoom la ñuy jokkoon ñu dem def la sa war lépp loolu nag doon la nga xamante ni ñu ngi siy liggéey wax dëgg yàlla di si oo taalibe yëpp li ko tax a jóg rek ndimbal la bu fi wàcc kon nag nañ ci mooy lu ñun ñëpp ñu inscrire si jàpp si xam ne lii ndimbal lu fi ñëw la te nag wax dëgg yàlla jamono moo dem di dem bu ngeen xoolee 10 years ago kenn xalaatu doon lu mel nii parce que 10 years ago li fi am léegi amu fi woon ñi fi wàcc liggéey gis nañ taxawaay bu mucc ayib bi nga xamante ni ko fi Itfa def ko fi ñu bees on loolu nag ñu ne lii de doon na la nga xamante ni comme dafay continuer di am nañ ci jóg taxawal benn institutionnaliser ko def si la nga xamante ni ñëpp danañ ci mën a barkelu nga bokk Itfa wala nga nekk sympathisant wala nga nekk koo xam ne yow bari rek moo la intéressé su boobaa aussi am nañ nooy waxtaanee ak waaye Itfa dinañ la si mën a laaye biir ñaanuñu yàlla again kenn si ñoon utiliser ko waaye nag dafa nekk loo xam ne ñoo moom ñoo dëkk te nag yëf yi amul mag amul ndaw amul xale amul liir ñëpp lay laaj suñu communauté bi récemment ñun fii si Dallas rek we are in day right now we are in day te ñi nga xamante ni ñi ay young men lañ ñoo xam ne ñoo daan ànd ak ñoom ñoo bokk ak ñoom di liggéey ñoo xamante ñu màcc lañ ci communauté bi di si yëngatu waaye yàlla moo def la nga xam ne moo ko soob ñu nangul ko di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp waaye nag ba geen Ibra Fund mu ngi fi loo xamante ni ndimbal la lu fi nekk suñu biir nañ ci jàpp xam naa ne nag dinañ joxe téléphone number yi ak ñi nga xamante ni su ngeen di caawutee si ñoom daan leen ci laayee biir ñu ngi si woo ñëpp nag képp ku ko dégg nga tasaare ko wax ko say xarit ak am di jàmm tasaare leen ko si Facebook bi tasaare leen ko si WhatsApp groupe yi ngeen yëgal ko ñëpp ñu yëg parce que li ni mel wax dëgg yàlla suñu communauté dañ ko soxla te nag am na yeneen communauté yu ko fi def macha allah waaye nag bii dafa nekk loo xamante ni ki nga xamante si nga nekk moom nga yaakaar moom sa wéeruwaay comme ni ko soxna Madou di waxee wax dëgg yàlla bu fekkee ne dafa nekk loo xamante ni moo ne sa bopp ba wax dëgg yàlla dafa dal xel looloo tax na ñu doon dañ ci gaaral ay kàddu xam naa kon duñu def lu dul soxna Madou xam naa mu ngi si biir panel bi bu si amee ay kàddu yu muy sànni incha allah bala ñuy indil suñu gan gi tey soxna Madou. waaw sëñ Mamour soxna Madou mu ngi si yoon bi donc yeggagul léegi li ñuy def rek mooy peut-être que ñu joxe numéro téléphone yi comme ça ñu dalal suñu gan du noonu. très bien voilà juste ok. voilà donc ku bëgg a bokk ci programme bi wala nga bëgg ci am yenn information mën nga contacter Mamour Cissé mi numéro téléphone am di 469 597 9392 mën nga aussi contacter sëñ Pape Kébé numéro am di 978 856 5401 wala nga contacter Serigne Assane Thiandoum oustaz numéro téléphone am di 443 255 6477 wala soo contacté Pape Ndiaye Gueye wala Serigne Cheikh Diall wala bépp membre Itfa rek koo si contacté rek dinañ la guide wax la ni ngay def ba bokk si programme yooyu donc sëñ Mamour defe naa loolu laa fi loolu moo doon numéro téléphone yi xanaa ñu jéem rek dugg si programme bi.
merci. Inshallah waaw xanaa rek ma dolli si tuuti rek ne ñun comme ni nga ko waxee ne mercredi dafa nekk bés bu am importance tamit si programme Itfa foofu la ñuy tawgee xalaat yu si bare programme yi ngeen di gis yëpp foofu la ñuy dajee di ko waxtaanee te is open to everyone yéen ñiy déglu ñi kenn koo xamante ne am nga jot 8:30 Eastern Time New York Time waaye Itfa dañuy dee dajee di fa waxtaanee programme yi ni fa lañ ngay fa la Ibra Fan fa la juddoo rajo bii ngeen di waxtaanee si la juddoo xadaratul jumaa bi lépp loo fi gis daara ji loo fi gis rek fa lañ koy toggee di ko waxtaan di ko setantal donc ñu ngi leen woo yéen ñëpp parce que programme bi dëgg la am na nuñ ko xalaatee facilité ko noonu waaye yéen ñiy déglu nga xamante ni mën ngeen a am beneen gis-gis mën ngeen a ñëw bokk si liggéey si taxaw si jaamu yàlla la bokk selloo tamit parce que comité bi nga xamante ñooy nekk di wax si lii nii di si woo nit ñi di leen si yee di leen si tatagal ñooñu yéen ñii la ñeen ñiy déglu yéen a mën a ñëw mercredi inshallah si réunion yi à 7h30 8h30 Eastern Time New York Time si Zoom bi dinañ koy send si bit Zoom bi si information yi nga xamante Itfa dina koy joxe donc ñu ngi leen si woo yéen benn xalaat nag du xalaat bu bon xalaat yépp la ñu soxla parce que li pour doomu aadama yi la pour nit ñi la te loolu yépp niñ ko facilité yéen ñiy déglu xëy na am nañ beneen gis-gis boo xamante ni ñun ña fa nekk gisuñu ko te loolu su ngeen ñëwee waxtaan si ak ñun mën na nekk ndimbal mën na nekk loo xam ne nii wax dëgg yàlla danañ mën a yaatal parce que Itfa moom noonu la fii ñun ñëpp benn la ñun ñëpp ñoo nekk ay mbokki taalibe yuy laayante biir dong la ku si nekk nag sa xam-xam la mu màcc mën nga ñëw nga jàpp si liggéey bi soxla nañ ko muy jeudi bi muy vendredi bi donc loolu ñu ngi leen si woo encore une fois Khady xam naa ne loolu daal duñ na noppi di si wax parce que lu am importance la dëgg la sëñ Mamour liggéey bi ñun ñoo ko bokk te wax dëgg yàlla suñu sëriñ bëggul lu dul ñuy sottante xel ak xalaat di yee suñu communauté donc réunion mercredi yooyu ñu ngi siy solliciter nit ñi parce que Itfa ñun ñëpp ko bokk Itfa xadara yëpp la te Itfa tamit xadara boo dem rek am na ci koo xam ne xam-xamam màcc na si benn domaine te loolu yëpp dañ koy soxla si rajo bi dañ koy soxla si daara ji dañ koy soxla fépp donc xam nañu dëkk bi xat na kenn amul jot waaye lii suñu yëf la te buñ si jàppulee xaw ma kan moo siy jàpp donc temps amul fenn da ngay make time boo toogee ne aw ma jot doo mën a def dara mais li nga bëgg a def yaa ngi koy def te man defe naa lii ñuy def nii is bigger than us parce que tey suñu legacy doo suñuy waajur dañ ko defoon si ñun ñu ñëw ba fii yàlla dajale ñu fii ñu ko continuer te tam bëgg nañ ko pass on suñu njaboot ndax kenn ku si nekk bëgg sa njaboot li la say waajur nampal nga jox ko sa njaboot donc te si ëtt bii lay xewee donc ñu ngi ñaan képp ku nga xam ni yaa ngi déglu waxtaan bi ngeen ñëw jàpp si liggéey bi ñun dañ fi xëy na ñun rek a feeñ mais ñi nekk si gannaaw ñoo ëpp téeméeri junni yoon donc daal ñu ngi tàllal suñu loxo di ñaan dimbal di ñaan ngeen ñëw jàpp si liggéey bi ndax liggéey bi gën a mën a jëm kanam ndax xaw naa diis nag wax dëgg yàlla jërëjëf sëñ Mamour xanaa ma bàyyi la rek nga dugal Pape Ndiaye Gueye merci sëñ axeerlu comme nag wax dëgg comme ni nga ko waxee xam naa duñu bëkkantaaki studio Daaru Habibi ñu indi suñu gan tey muy El Hadj Pape Ndiaye Gueye mi nga xamante du fi gan wax dëgg yàlla si kër gi la bokk membre très actif de Itfa boo ko tuddee rek ñëpp danañ xam kan mooy Pape Ndiaye Gueye ñëw na fi ñëwaat fi waxtaan nañu si mortgage waxtaan nañu fi si taxis nga xam ne vraiment géej la tam ngeen taatanoo di ngeen si mën a am ay njëriñ du bare bari tey nag mu ngi ñëw pour waxtaan ak ñun si preparing taxes préparer ay taxes parce que taxe léegi daanaka jot na kuy liggéey ba at mi jeex fii États-Unis il faut nga fay l'impôt boobu si la ñuy ñëw pour préparation yi nan la ñuy def xamante ni lépp la sa war moom dinañu ko wax incha allah te ku am question mën nga xalaat am contribution comme ni ko defee rek ñu jaarale ko foofu su ko defee taal oral waxtaan wi ñu nga xam ne ñu koy am pelage Pam nag wax dëgg yàlla lii dafa nekk domaine am du ma ne guleet puisque lii yàgg na fi ñëw di ñu ko defal te every time bu ñëwee da nga jàng leneen lu xamante ni sax yow xamuloo ko sa woon wax dëgg yàlla donc loolu te moom waaye voilà donc comme ni nga ko waxee rek ne ñun am nañu potentialité yi membre Itfa ñu ngi fi
boo ko seetloo ñu bëri ñu koy apprécier bu baax parce que loolu la communauté bu ñu demee ba years ago amuñu ko woon tey jii ñu mën a toog di taataan si suñu biir loolu sant yàlla la kon nag loolu yal na yàlla yàggal fi sëriñ bi suñu kanam fayal ñu ko parce que lépp wax dëgg yàlla moo nekk sa bopp nuñ koy waxee wagon buy dem train bi buy dem buy dem rek te wagon yi sa topp bu si topp parce que bopp bu jiitu moo dëgër moo baax loolu ñu sante ko yàlla phénomène of community c'est très important mooy que le fait que nga ne Wednesday yi nga ngi si woon loolu dafa donc xam naa gars yi nag fi mu nekk nii ñu ngi yàkkamti pour déglu ki nga xamante ni mooy andi waxtaan wi tey xam naa damay jëm rek ba kantaake encore une fois ñu andi ñu El Hadj Pape Ndiaye Gueye bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah Haji Mamour. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yi ñëpp waa panel bi waa Itfa suñu mbokk yi comme def jaar ci ñëpp jaar rek di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu wasila suñu si Ahmed si mi nga xam ni moom mooy le père fondateur de Itfa ci leadership am ñuy waxtaan ci jamono ji ñu toll ni saa su nekk ci rajo bi ci Itfa ak yeneen programme yi am solo yi xam ni yéen ñu ko mention vraiment si Mali bu ñu ko nuyoo je pense que nuyu nañu xaritu Itfa yëpp nuyu nañu aussi xaritu Malikia bi yëpp donc ñu koy dolli di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ñu ko dëgëral ba lépp mébét bi nga xam ne moom la am ci organisation bi incha allah ñu mun ko yeggali saa su nekk. di profiter occasion comme ni ko ñëpp waxee tamit di nuyu soxna ma jigéen mi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw di jàppale sëñ bi ci liggéey bi te képp koo xam yaa ngi ci biir Itfa xam nga taxawaay bi nga xam ne moom la bu am solo bi mu ko taxawee donc bu mel ni buñ ko nuyee rek mu nuyu na jigéen ñi nga xam ne ñooy jàmbar Itfa yëpp ñu ngi nekk ci liggéey bi saa su nekk. donc di leen nuyu yow Hadj Mamour ci foofu ci biir Habib Dallas di leen masawu aussi ci tiis yi nga xam ne moo dal seen kaw di profiter occasion bi di nuyu Soxna Xadi mi nga xam ne mooy xosu waxtaan bi tey te ñoom it ku xam ni ku am pas-pas la te liggéey bi yombul donc invitation bi nga xam ne moom la jàllale ñëpp ñoo jàpp ci liggéey bi vraiment ñu koy réitérer pour ñëpp mun na ñoo jàpp ci liggéey bi xam ne liggéey bi yombul mais bu si ñëpp jàppee rek dina alléger ñëpp donc ñu leen di masawu coono ci yéen liggéey am solo bi ngeen di am liggéey yéen ñëpp macha allah balaa ñuy dugg ci waxtaan bi aussi ñu sànni tuuti te ci li ngeen jàllale léegi mooy hydrophone bi mu nekk loo xam ne je pense que peut-être wax ngeen ci lépp waaye du doy parce que dafa nekk loo xam ni jamono bi ñu toll nii je pense que c'est nécessaire que Itfa as an organisation ak fi mu toll ak sympathisant ak membre yi nga xam ne ñoom la Itfa naan ñuy taxawal toujours programme yu mel nii pour di mën a di faciliter mbokk taalibe yi pour situation yi nga xam ni comme ni nga ko waxee di jaas mun na dab ku nekk ñu ci bàyyi xel donc hydrophone bi mu nekk lu am solo loo xam ni macha allah Itfa mu ngi koy taxawal te ñu ci invité ñëpp ñoo bokk ci képp koo xam ne dogal bi yegg na ci yow Itfa mun a taxawu la fii ci Amérique parce que that's one thing but also li nga xaajma wax léegi mooy taxawul tamit Sénégal Gambia boo ko yeggee parce que li ëpp ci ñun suñu wet mooy bu yàlla dogal li muy dogal ñu delluwaat ci dëkk yi nga xam ne foofu la ñu jógee bu Sénégal wala Gambie wala dëkk bu munti doon te foofu tamit mbokk yi nga xam ni bàyyi nga leen ginnaaw je pense que dina am solo ñu ñëw def testimony yooyu yi nga xam ne moom la Itfa def je pense que ñu joxe jàll xam nañ ci dara ku mel ni Oustaz Pape Anne ku mel ni Oustaz Cheikh Idriss Diop Idriss Gueye ku mel ni Sëñ Daouda Si ku mel ni suñu Pape Lam Tooro vraiment ak sëñ Moulay suñu Pape Moulay Si vraiment taxawu njaboot yi foofu mu nekk yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp dañ ko bàyyi xel donc loolu parenthèse boo xam ne peut-être moom laa doon dugal parce que dama bokk ci comité bi ñu liggéey ci wàllu boobu donc di invité ñëpp ñu ñëw bokk tey nag comme ni nga ko waxee ñu fas yéene waxtaanee wàllu tax season mu nekk loo xam ne yegsi na et bu yegsee képp koo xam ne yaa ngi ci United States di liggéey at bi jeex da nga war a file sa tax donc ñu bëgg a waxtaanee laajante biir suñu biir rek xam ne c'est open forum c'est open panel donc man mii di wax ak yéen tey the reason why soxna Xadi ak waa Itfa rajo bi ñaan ma pour ma ñëw def ci waxtaan bi c'est mën naa am naa ci expertise I've been doing taxes for over 20 years now I am not dama bëgg as a disclaimer I am not a CPA I am not an accountant
But I am licensed in preparing taxes with the electronic return originator with the IRS, and I've been doing it for a long time. I'm not tuuti expertise, I'm not tuuti notion. Donc may ñaan rek panélistes yi nekk ci biir am naa ne ñàkk yi am na CPA yi fi nekk donc fekkee wax naa ci loo xam ne du noonu ñu sans avec grande modestie ku si nekk wax ci sa xalaat mais dañuy wax ne rek panel la boo xam ne is open sottante xalaat la te ñu fi nekk ñëpp xam naa ne am na ñoo xam ne expertise ci wàllu boobu but li nga xam as néew li mu tuuti je pense que war nañ ko share ak panel bi mën ko share ak mbokk taalibe yi donc as you know, tax season is approaching. As a matter of fact, tax season for 2021, moom mooy at bi jàll donc ñu ngi koy open IRS dina ko open on the 24th. Officially, it's going to be open on the 24th pour ñu mën a file IRS mën a accepter return. It doesn't mean that parce que am na ñoo xam ne déjà file nañ seen tax bi la neexee ngeen ne ko, but officially IRS is not going to accept the return until January 24th, maybe like next Monday, inshallah. So the tax season will be open. So who is eligible to file tax? Any individual will have young to then you are eligible to file tax. Donc, what I'm in the section, the first mooy to determine what type of tax return are available. Mooy ñan ñoo mën a file tax ak yan tax return lañ mën a file. Moom mooy first section bi. The second section, then on va aller un peu in details in business return, because business return is the biggest challenge for most. It's the individual return more gonna young. Donc, in terms of ñi nga xam ne ñoo mën a file income tax, mooy individual yi nga xam ne ñu ngi liggéey, and boobaa am nañu different filing status yoo xam ne moom moo nekk. Donc moom mooy the first filing status mooy single, mooy yow cundam yi nga xam ne yaa ngi liggéey. Donc yow boy file sa tax amoo doom amoo dara da ngay file as a single. Then boobu ci filing status yi la nekk. Beneen filing status bi nga xam ne moom moo available moom mooy head of household. Like head of household, as you know, mooy yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey, mais aussi am na ñoo xam ne da nga am dependent yoo xam ne ñoo xam ne ñu ngi aajoo ci yow seen dundu yow yaa ko yore. Donc yow boy file tax mën nga file as a head of household. So head of household boobu usually boo amee doom la, but it can also be fekkee da nga am koo xam ne dependent la mën na bañ a nekk sa doom nephew wala mu nekk sa niece uncle wala mother yoo xam ni ci dundam yaa ko yor. Donc booy file health boobu am na tuuti benefit par rapport ci nga xam ne moo nekk single, because law bi is allowing you to claim yenn exemption yi nga xam ne boo nekkoon single doo ko mën a am. The third status bi nga xam ne mën nga ko file moom mooy married filing joint. Donc yow bu ma nee yow mooy nit ki ak jëkkëram wala nit ki ak jabaram ñu àndandoo file seen tax as a joint file. Donc boobu beneen filing status la boo xam ne ñu tudd married filing jointly. Donc am na aussi a fourth category boo xam ne moom moo am mooy married but filing separate. So married filing separate boobu nag it could be different reason why people would do that. Mun na fekk ni yéen ngeen married but legally separate, ku nekk sa yoonu bopp. Wala boog not legal but separated, donc mun ngeen file married filing separate, right? Wala ngeen married sax dëkk mais separate leen, but you choose as an option nga dem ñun dañu bëgg a file separate. Ku si nekk file sa bopp. There's many reasons why people want to do that. Am na ay tax benefit ci nekk, am na ay tax inconvénient. Peut-être buñu duggee ci biir mun nañu pousse foofu ci wàllu boobu. Wala sa spouse bañ a dëkk ak yow nekk beneen dëkk par exemple. Donc mun na nekk where you do a married filing separate. Donc yooyu doolal moom mooy the fourth type of filing status yi nga xam ne moom moo nekk on the personal tax return yi nga xam ne borom buy file tax mun na ko file. Ci biir personal tax return boobu léegi am na ñaari catégorie yu bokk, right? First category mooy ki nga xam ni is an employee, like dafay liggéey benn company ñu koy fay as paycheck, ci paycheck boobu ñu koy dagg tax di ko dagg tax moom. Am na forme bu ñu tuddee W9 mooy ki la employé bi nga xam ne moo la hire as part of instant yi mu lay hire dina la remplir le forme W9. Forme W9 boobu noonu moom ngay wax IRS ak sa employer how do you want to be taxed, right?
ñaata exemption nga am ñaata doom nga am dépendant nga am are you married are you single foofu tamit ñu ngi ko taxaw seetlu tuuti parce que da ngay gis ñu bëri dañuy file form boobu sans pour autant understand the real implication of filing form W9 parce que foofu déjà from the beginning ngay wax sa status right are you married are you single how many dependents do you have di nga gis koo xam ne man bëgguma ñu dagg ma tax yu bëri nga ci W9 boobu nga def ni man ni I'm married and I have 4 dependents as an example di nga gis ñu koy def bu ko defee li leen dagg par semaine bëriwul but the other side of the coin mooy bu at bi jeexee you have to match li nga xam ne moom nga defoon ci W9 boobu with your filing return because if you don't bu fekkoon ni yow sa W9 yaa ngi defoon ni you are married and you have 4 dependents dagguñoo tax at bi jeex ñëw nga file single IRS dafay recompute li la doon dagg tax parce que it was expecting that li la doon dagg benn percentage benn bracket bi turns out yow li lay dagg tax doyul loolu moo tax ngay gis ñu bëri nga xam ne file tax ñu ne la you owe us big return you owe us some money parce que li la expectoon da la dagg tax bëriwul woon donc loolu nañ ci bàyyi xel daal lu naan boobu tamit it works the same way right bu fekkee ni tey yow da nga ne am na koo xam danaan man bëgguma ñu dagg ma tax su bëri je préfère ñu dagg ma tuuti bu at bi defee ma def tuuti xaalis nga gis koo xam ne ba muy file daal naan mu def ci def zero right file ni moom amul benn dependent so it's not necessarily a good thing or bad thing mais just be aware yow mi file W9 the implication of having the W9 in your return at the end of the year donc loolu dafa ñu bàyyi ci xel parce que if you don't do it right then you can expect to get at the jeex ngay wut ngay expect xaalis ñu IRS wëlbati di la fayeeku wala yow nga toog bañ mu dagguñu la ci on a weekly basis then ñu delloo la xaalis at the end of the year so those are personal decisions yoo xam ne ku si nekk yaa koy nekk sa bopp in concept with your CPA I'm a big proponent of fiñ toll nii let's get with accountant wala professional prior every year balaa ñuy def W9 wala balaa ñuy def because it's important for all of us to understand the implication of what we do in our business parce que if we don't da ngay toog ba at bi jeex rek nga am ay surprise te nit ki loolu dugg rek buñ ko delloo ci islam mooy boo demee ci lax day mooy ki nga xam ne moo kalaf la war na xam lan mooy atte yàlla yi li mu war def ñun tamit dans notre vie courant war nañu fexe ba xam lan mooy atte yi nga xam ne mooy régir tax law yi nekk États-Unis in the US parce que fi nga nekk war nga xam lu koy dox te bu ëllëgee aussi doo am bett donc loolu peut-être on a personal side la laa bëggoon dugal foofu que yow mi nga xam ne yaa ngi nekk employee di file W2 loolu mooy implication so at the end of the year as an employee your employer is going to give you a W2 form right W2 form boobu it's a summary of the taxes and your income and the tax that you pay boo ko xoolee dina am ay cas yu nekk ñu naan la your gross income lii la ñu ne li nga fay ci federal tax li nga fay ci state tax li nga fay ci social security li nga fay ci contribution ci sa 401k yooyu yëpp dina nekk sa W2 form W2 form boobu noonu moom ngay yow jox ko waaw moom ngay jël jox ko sa tax preparer bu ko defee moom loolu lay utiliser pour file la tax and if you're doing your taxes yourself also you're going to use a W2 form donc W2 form boobu is important that you have it then beneen catégorie bi ci personal kii bi mooy ki nga xam ni he's working either as a contractor right wala muy self-employed business boppam and catégorie yooyu bëri na taxi driver par exemple bëri na suñu communauté bi they are taxi drivers at the end of the year they will get a 1099 Uber wala Lyft driver will get a 1099 as well truck driver yi they're going to get 1099 ñi liggéey ci daycare they will get a 1099 donc ñi nga xam ne peut-être ay professional lañ on their field they might get a 1099 boobu tamit ku si nekk rek na nga bàyyi xel when you talking to the employer before nga even get taxes na nga understand what's the implication of that right mooy as a contractor the gross pay bi lay jox duñ ko dagg tax and you are responsible yow mi liggéey foofu bu at bi jeexee nga faal ko tax te boobaa nga déclarer aussi nga xam ni 1099 boobu la employer bi jox there is a copy boo xam ni employer is sending to the IRS as well so bu yaakaar ni yow la koy jox da lay jox benn copy jox IRS benn copy so bu lim lay laaj moo la ko gën a xam
mooy yow miy ñëw di file 1099 yow di file sa taxes li nga xam ne moo nekk 1099 they already have a copy of it. So the computer at the end will make sure that li nga xam ne moom la ñu gis as a 1099 moom la IRS aussi di gis, and that goes also for the W2. moo tax ñu yàgg ngeen di jàllee effectivement 1099 bi nga xam ni moom nga file li nga file sa gross income ci sa schedule C wala li nga file ci sa W2 does not match with the record that we have received from the employer. Donc kenn mënu nax bu nañ ci bàyyi xel. So yow mi am ay W2 di liggéey yu bari na nga make sure that mooy file tax you get all the W2s for all the jobs that we have. The same way, if you're getting a 1099, make sure that you're filing all the 1099 that you use. Donc yow mi nga xam yaa ngi am 1099 then mën nga file on your tax return you can file a schedule C moom mooy profit and loss from business. Te boobaa 1099 boobu nga xam moom la jox yow as opposed to nga xam ni mooy W2 employees, now you are allowed to get expenses that are related to the job. Bu fekkee W2 la there are few expenses yoo xam ne they allow you to claim it mooy job related expense bëriwul bokkul ak ki nga xam dafa nekk self-employed dafa nekk day contractor kooku all the expenses that are related to the job very much are allowed to be claimed as expense against that income. Bi maanaa at bi jeex na yow lettkat nga sa boss jox na la 1099 wala yow taxi driver nga yow truck driver nga am nga 1099 léegi nag yaay génne say expense. What are the expenses yi nga xam ne moom nga incur in order to fulfill that job? I'm just going to pick a taxi driver for instance. Jot na 1099 léegi nag li mu jënd ci essence, the gas that he spent is allowable expense. Auto bi nga xam ne moom la jëndoon pour use it for a business, it's allowable expense. Cell phone bi nga xam moom lay use di wax ak client is allowable expense, and so on and so forth. With a truck driver, same way for the taxi driver, the gas that he used can be claimed. All the business related expense equipment yi nga xam ne moom la jënd mën na ko claim. Yow mi nga xam da nga yore salon di létt wala ngay létt ci benn salon ñu lay fay 1099 ñu lay jox fa 1099 mèche bi ngay jënd wala supply yi ngay jënd yooyu yëpp da expense yoo xam ne mën nga ko claim. So boobu benn catégorie la yi nga xam ne moom mooy individual yi nga xam ñoom ñooy file individual return. So buñ jógee ci individual yi then we go into the next moom mooy business returns mooy ki nga xam ne dafa yore business 1099 the business return but they are also it goes a little step further then yi nga xam ne dafa yore business boo xam dafa register yow mi register business bi ba ngay register business foofu tamit hopefully you have communicated with a professional boo xam ne advise na la on the best way to structure your business ba nga xam ne yow ba ngay dugg ci ba ngay ñëw ci at the end of the year xam nga exactly lan ngay def pour file for taxes. So on the business structure, right, am na lu ñu tuddee sole proprietorship. Sole proprietorship mooy yow dong cilum sa business yow kase la nga register sa business bi am nga EIN number wala nga bañ EIN number, but sole proprietorship boobu noonu boo koy file am nga two option wala boog am nga option file ko ci sa profit and loss mooy li ñu wax sànq mooy schedule C bi dugal ko foofu noonu dugal say expense yi nga xam moom moo relate with the business. Mais ba boo jógee ci sole proprietorship tamit am na beneen type of business structure boo xam ne ñu ngi existé ñu ngi tuddee partnership mooy man ak Hadj Mamour ñoo dajaloo boole suñu doole ubbi suñu compagnie mu am ci 50% mu am ci 50%. Partnership boobu noonu bu at bi jeexee dafay file tax moom tamit parce que dafay taxawaayu nit compagnie bi nga xam ne moom lañu tuddee XYZ corporation créé ko man ak Hadj Mamour dafay file tax moom tamit wan ni am na tant de revenu am na tant de expense bu ma paree moom compagnie boobu daf ñuy jox schedule K1 boobu moom ñuy jox parce que moom partnership bi dina file taxam boo xam ne mu ngi tudd 1065 moom file boobu lay file wane ne lii laa am ci revenu lii laa am ci expense léegi compagnie bi moom dem na léegi loolu pass to entity loolu day ñëw après léegi jox ñu lu ñu tuddee K1 léegi K1 boobu noonu moom la ñu jël dugal ko suñu individual tax return. Donc K1 boobu noonu kii préparer sa tax mën nga koy jox ak bu fekkee am nga W2 wala fekkee am nga 1099 fekkee am nga yeneen expense yeneen revenu moom nga koy jox. Donc K1 boobu moom mooy wax ni XYZ corporation bee nii
Hajj Mamour am na fa 25,000 donc 25,000 yooyu noonu ci lay fay tax boobu doomu benn business structure la beneen business structure bi mooy ki nga xam ni dafa yore corporation right corporation lu mel boo xam ni lu mel ni lu ñu tuddee day file 1120 comme boobu lay file 1120 boobu noonu moom tamit da koy jox da lay jox K1 boobu moom ngay jël yóbbu ko sa individual tax return donc moom ak 1065 ñoom moo xawoon ndoo taxawaay ci dalay wax ñaata nga am ci business bi loolu nga jël dugal ko ci sa personal tax return beneen bi aussi peut-être boobu mooy li ñu tuddee 1120S mooy ki nga xam ni dafa yore corporation waaye dafay fay boppam compagnie da koy fay donc man mun naa créer sama compagnie mais au lieu que may bàyyi ba at bi jeex rek ñu jox ma teewoon damay fay sama bopp W2 like I'm an employee of my corporation donc daf may treat just as a W2 employee like anybody else so corporation bu at bi jeexee daf may jox W2 te W2 boobu fekk na avantage bi ci am mooy maa ngi doon fay taxes throughout the year maa ngi doon fay sama social security yooyu yëpp even though mun nga ko def without the W2 but this is much easier to structure right it allows you start having those expenses while in a regular basis bu at bi jeexee mu jox la W2 pour sa bopp ba pare nga am sa K1 boo xam moom lay ñëwaat donc ñaar yooyu yëpp nga jël boole ko dugal ko sa individual tax return one of the advantage of having that mooy you are going to avoid paying self-employment tax bu fekkee ni da nga yore 1120 doo fay self-employment tax then benn tax benefit la moo tax ma ne it's very important ci plateforme ñu ñaax nit ñi booy dugg ci business that you really sit down am na ay CPA yoo xam they will charge you $125 wala $250 wala even $500 consultation fee pour ñu expliquer la loolu yëpp nga mën a xam what is the best structure you can do for your business and you can have a big implication li lay wax ni you can have a big implication mooy tey ñu génn ci 2020 ak 2019 ak the corona health bi nga xam corona virus bi nga xam ba mu amee the government has made a lot of help available to businesses ñi nga xam ni yàlla suturaal la nañu seen business structure ñooñu they have received a lot of help from the government moom moo xam to the PPP loan wala moo xam to the EIDL loans I've known a lot of people yoo xam ni they have gotten much better off during the pandemic than they were prior to the pandemic loolu yëpp because they have spent the time to organize themselves as a business talk to the professional ba nga xam ni tey help bu ñëwee mën nañ ci génn même bi ci gën a yoo xam la sax individuals but gis naa ñoo xam ni par exemple ba ñuy wax unemployment parce que unemployment normally is reserved for the people that are employed paying on the W2 but daaw amoon na expanded boo xam ni unemployment benefit for self-employed loo xam ni musu woon am te ki nga xam ni registré wu woon business wala structure wu woon business am wala mu doon liggéey doon nëbbu yaakaaroon ni mun a nëbbu government bi he lost that over 16 to 22,000 yoo xam ni it was available mais because the business was not structured properly then loolu moo tax mënu woon take access to those benefits donc loolu daal peut-être moom mooy summary bi nga xam ni moom mooy ñi bëgg a file tax foofu la ñu war a toll foofu la ñu war a jaar these are things that they need to be aware of the last thing balaa may iddi fa delloo ko Haj Mamou mooy li ñu tuddee expanded child tax credit je pense que ñu bëri were aware that the government was giving am nañ lañ ko mu yàgg rek ñu jox leen ñu jot benn chèque from the IRS ku mel ni man nag moom boo jotee chèque li ngay def rek moo jël cash bi lekk dugal jàpp nga am so loolu expanded benefit boobu noonu it was a benefit boo xam ni mu ngi amoon ci coronavirus bi pandemic bi ba taxoon government bi expanded the help from $300 to $600 yoo xam ni ñu ngi ci doon jot so one thing to be aware mooy loolu xaalis boobu la government doon jot I think most of people has received a form called 6419 in late December ñëpp jot nañ ci ñu xam ni jot nañu chèque boobu moo xam ne mooy wax summary of ñaata la IRS jox forme boobu nag bu leen ko fàtte boo leen di fay seen tax because moom mooy wax ñaata nga receive ak
ñaata moo des la IRS jox wala jox donc total benefit package bi ñëpp only half was given this year, then the other half would be given as a credit when you file your tax this year. So form boobu noonu képp koo xam ni gis nga ko bu leen ko ignore. It's coming from the IRS. Benn form bu weex la benn enveloppe bu weex la nekk IRS moo nekk ci kaw ak seen logo. Boo ko ibbee dina la wax ñaata nga receive, and then you will use that form when filing your taxes so that it can be computed correctly. Ki nga xam ne aussi jotul form boobu lay fàtte rek da ngay dem ci am na benn portal boo xam ne IRS create na ko on their website bi nga xam ne mooy irs.gov bu la neexee mën nga ko Google mu ngi ci CTC portal boo demee ci CTC portal boobu nga sign up donc mën nga sign up login ci information mu wax la exactly how much you have received from the IRS, and then you can use it. You can give it to your tax preparer because then you mën a compute the right tax credit bi nga xam moom nga war a jot. Donc daal sëñ Mamou I think loolu moom mooy the first part of summary ki nga xam ne dafa bëgg a préparer pour def tax return am. These are the things that need to be aware. Make sure that number one nga dajale all your forms, all the W-2 form that you receive from your employees, all the 1099 form that you receive. 1099 form you nag 1099 bu fekkee not employee compensation la NEC mooy bi nga xam ne contract nga jox nañ la ko. Mais aussi there are other type of 1099 yoo xam ne ñu nga ko jot. am nañ ci 1099 miscellaneous different type of income yoo xam ne jox nga ko. am na 1099G bi nga xam ne moom mooy government benefit ñëpp koo xam ne demoon nga unemployment donc government dina la jox 1099G you have to use it to file your tax as well. am na 1099R retirement bu fekkee ni da nga am retirement fund boo xam ne either you are retired ñu jox la ko wala da nga borrow against your retirement fund. Donc yooyu yëpp ay form la yoo xam ni balaa ngay dem sa tax preparer make sure you get all those forms ready comme ça nga mun ko compute to avoid nga faa sa tax preparer IRS dem di la dellu soit na la non manqué woon nga lii manqué nga parce que dañ koy recompute parce que forme yooyu mu tudd yëpp da nga xam ne yow mi nga xam ne yaay faa sa tax ni nga jotee form noonu la IRS jotee form. So what's the difference is IRS bu jotee form yi usually it receive in an electronic format is tied with your social security number. Then mu ngi fële ci database foofu di la xaar léegi wala nga boo faalee sa tax système yi da koy match right âge membre social sécurité ñu nangam IRS expects you to have a W-2 up to $250,000 mooy li nga liggéey bu fekkee ni li nga faa sa tax is only $225,000 da koy flag automatically système dina la yónnee la ne la ñun de receive nañu W-2 up to $250,000 te yow $225 rek nga fayal wala receive nañu 1099 from your employer saying that da nga jël xaalis against your 401k wala 1099 from Social Security Administration sa retirement te gis ñu ko sa tax so yooyu yëpp ay interlocking system la yoo xam ni mu ngi fi du individual boo xam ne mooy nekk rek toog di xool mais système bi moo koy génn. Then last thing peut-être to bàyyi ci xel yow mi war a file tax mooy any mistake that you make on your tax opens you up for audit. The worst thing you want to happen to you moom mooy open a can of worm mooy allowing the IRS to come and audit you parce que comme que the system is filed automatically only less than 4% of people that file tax are going to be audited. yow nag boo bokkee ci 4% yooyu nag dootul système bu koy file ba benn individual boo xam ne mooy pull all your tax records go line by line lu si nekk laaj la ci justification and why you do that and that becomes a little bit more complicated. Donc fexe ba avoid IRS audit I think is crucial te loolu yëpp mu ngi dem ci how do you prepare yourself and how do you present yourself on a tax in a tax format boo xam ni it doesn't raise any suspicion ba nga xam IRS dina soxla pour pull sa file wala dellusiwaat ci yow ci pour audit la kon nag franchement je pense que bu fekkee ni summary boobu leer na wala lu ci am suñu gars yi baax yi nga xam ne ay tax professionnel lañu wala ay CPA la ñu mën ko ci yokk balaa ñu dugg ci question and answer incha allah. waaw jërëjëf sëñ Pape xam naa defe naa soxna Madu mu ngi fi she's our host tonight soxna Madu. You remember Washington?
sorry wax nga dëgg tey moom soxna Mado wéetal nañu waaye Pape vraiment merci si li ñu indil fii yëpp tey xam naa ni comme ni nga ko waxee rek tax is so confusing man nag am naa question bu fekkee ni par exemple da ngay liggéey nga am ñu jox la nga am sa W9 but at the same time this is your first year of business léegi da nga ne boobu sooy fayal da ngay fayal schedule C loolu nga wax wala waaw fekkee da nga yore business what is the first year or second year any years of business then you have to file the schedule C bu fekkee ni sole proprietorship nga koy kiiwee amoo partnership K1 waaw da ngay file schedule C. Okay, so yaa ngi doon énumérer expense yi nga xam ni moom nga war a deduct donc bu fekkee ni tu n'as pas toutes les factures yi nga xam ni xam nga rek ñun mooy lu yàlla xam doy na organiser wuñu noonu donc est-ce que mën nga su fekkee amoo sa facture yëpp mais est-ce que mën nga jël par exemple sa bank statement joindre ko si sa document yi ngay def pour fayal sa taxe. jërëjëf ci question bi sama xarit ni nga laajte lu am solo la peut-être balaa may tontu question bi rek mooy ma indi business advice pour ki nga xam ne dafa yore business so dinaa tontu ci question bi mais the advice is booy commencer business be ready and understand all the implications of getting into your business mooy que ni you are responsible for gathering all your receipts and making sure that you come with an expense. If for nothing else, outside the IRS, it helps you as a business owner to structure some family, business today. So my first advice is, if you're a business and expensing, one of the ways that you can do your expenses is by keeping track of all your expenses, right? Keep track of your receipts on a monthly basis. We also have a class, a folder, all your expenses that you have, the receipt, keep them there. Then at the end of the year, chaque mois, at the year, every month, go ahead and do your expense record for that month, right? Months be the good expense, revenue. But they may big to do media office supply. am nañu ay record book man moom laa utilisé before ay record book yoo xam ni everything is already there da ngay jël rek remplir bu la neexee nga jël ci dugal ko ci biir every month nga am ko at the end of the year nga recap ko now loolu advice la beneen bi aussi mooy bu fekkee ni yaa ngi organize find a credit card boo xam ni you can use it for your business expenses. Find a credit card but at the end of the month they will send you your credit card statement. Then credit card statement will not expense here. So that can help you keep track of your expenses. The third thing I advise, avoid as much as possible using cash for your business, right? So then if you have a business and you register it, get a checking account, get a checkbook. Check the next, I'm not check your family, I'm carbon copy to see. And check you're gonna have the copy on the bottom. am na beneen check boo xam day am talon boo xam mooy nekk on the left side boo xam dañ ci bind check number date bi ban type la and that you can use it to recap your expenses at the end of the year loolu mooy business advice léegi loolu weesu na sàggan naa ba at bi jeex na te aw ma record yooyu yëpp ma war a def sama tax what do I do so number one mooy gather as much as possible parce que document yooyu ngay laaj IRS du la ko laaj tant que amul audit it's for you and your tax preparer to use it as a guide to file your taxes. So number one, gather all your receipts, all the receipts that you have. The tail end, the bill amko. But receipt you can come to the bank statement. The bank statement whole expensing a handy. You bank statement you can trace it back into the business. You recap. If you can credit card statement, you can do the same. Sa tax preparer moom li mu soxla xam mooy nga indil ko benn sheet boo xam ne duwal Excel si mën na sa nekk benn kayit nga bind expense yi nga xam ne moom rent nga bind fuel
nga bind bu si nekk nga bind ko ne lii nga dépensé ba at bi jeex nga bind am total expense mu nekk business bu dox macha allah si total expense nekk na $825,495 nga bind ko pare signé ci suuf loolu ngay jox bu fekkee tax preparer bu normal la xam ne da he would want you to have that record with him bu ëllëgee buñ ko audité mu xam ne ba muy defal tax tam ci la sukkandikoo donc loolu tamit yow tamit keep it for your record parce que buñ lay audité aussi yow dina fekk yow nga mën a génne ñoon man de am naa kay bii ñu wane li mooy sama expense. My advice is it's not necessarily advice mooy bu at bi jeexee booy faa tax as a business na nga am sa benn sheet boo xam ne fa nga recap all your expenses bu fekkee am nga receipt yi nga attach ko ci boole ko ci benn folder dugal ko ci benn enveloppe tas na ko téye teg bu ëllëgee ci bu la IRS wooyee da nga xam fan nga ko jëlee bu fekkee nag yenn expenses yi amoo ko then mën nga ko estimate just estimate expense yi nga xam ne moom nga par exemple xam nga ni sa rent yaa ngi fay $1,200 every month then you might not have the receipt mais you can have it right xam nga ni tey da ngay jënd chaque weer da ngay jënd supply about $800 am nga ci 4 receipts mais yeneen 6 yi gisoo ko then you can estimate mais man yaakaar naa ne based on this li mu mooy sama expense yi but record keeping for business is essential boo ko amul it's not going to be an IRS bu la audité depending on who you're talking to mun na la gëm wala mu bañ la gëm if you don't have the record then day jël li nga xam moom nga am comme receipt moom lay jël comme expense list ko jël but they are linked to the reasonable expenses yoo xam ni IRS mun nañ ko comprendre mun nañ ko baal mun nañ ko understand mais daal li gën a wóor daal mooy na nga fexe ba nga booy fast tax you have all your receipts and all your expenses together ready for you to file the taxes. jërëjëf sëñ Pape soxna Khady dafa naa ne sëñ Pape li mu fi expliqué leer na vraiment. mel ni soxna Khady yaa ngi nit. waaw Mamour wax nga dëgg de leer na affaire yi moom dafa xaw a compliqué tuuti mais yàlla baax na waaw floor bi nag ubbi na ku am question rek mën nga Pape yi nii sëñ Pape yi nii mën na la cee dugal. waaw man de am na benn question bu fi wàcc léegi sëñ Pape mbokki taal bi dafay laajte mu ne comme rek xam naa si moo Khady daanaka sorewuñu moom itam dafa ubbi business waaye business bi mu ngi doon am 1 year léegi nag bi mu ko ubbee moom amul contract yi mu doon wut amu ko yàlla def na amu ko waaye bi mu amee ay EIN nombam rek la dem ubbi business checking account. léegi nag moom lim def mooy benn xaritam mooy jël ay cash apam yim daan jot ñi ko nit ñi di fay mu di ko def si accountam maanaam tey yow ma am suma business Khady am business am man ubbi naa business mais suma bos demul moom au lieu mu am checking account am ak yooyu parce que yàlla def na moom régularisé wul muy use basically suma ay EIN léegi bu at bi jeexee ndax because ñu ngi gis transaction si account bi dafa war a file tax based on loolu mu jot because dafa am checking account waaye vraiment boo ko seetloo account am dafa dormant mu doon laajte nag moom lan mooy taxawaayam si situation boobu loolu daal mooy li nga xamante ni mbokki taalibe bi yónnee na ko fii doon ko laajte. jërëjëf Hadj Mamour ci question bu am solo boobu alhamdulilah ba nga xam ne ñu ngi nekk ci ëpp Itfa di waxtaanee suñu biir ba xamuñu exactly aussi tamit ñen ñoo ñuy déglu donc dañuy tontu li nga xam ne mooy tontu bi nga xam ne moo jaar yoon mooy gis nga dëkk bi bu njëkk bi am na ñu bëri you could get away with it dëkk bi def comme Afrique rek ñu tëñaxee rek def ni ñu neexee yàlla baax na but not knowing is not an excuse, especially if you get in trouble with the IRS and you get to a point you get audited. Xamuma ko woon is not a valid defense because dañ la waroon nga ko xam
So a business account should be used for business purposes. Man mi ibbi sama business tuddee ko Itfa nangam business. Xaalis fay dugg dafa war a nekk xaalis bi nga xam ne is related to the Itfa business. Mais pas keneen soxna xarit sama xarit la. Xam naa ne am na problème bëgg naa ko jàppale ma ne garaawul bàyyil ma jàppale ko rek bàyyi ko moom mu use business bi ko dugal sama account. You are asking for trouble. There's a day is gonna come when dinañ ko audit te boobaa moom yaakaar na lay jàppale mën na ko indi beneen tolof donc yooyu foog ñu bàyyi ci xel donc am na foofu buñ ko tollee aussi il faut que ñuy waxante dëgg mais aussi il faut que aussi ñu xam dëkk bi ñu nekkee ni muy doxee parce que you asking for trouble da ngay yaakaar yaa ngi dimbali nit su fekk ni yow yaa ngi dem ba mun ci lor sa bopp moom mi nga xam ni am na business wala amul këy wala mu nekk dara am na yeneen yoon yoo xam ni mun na ko fexee ba am pour mun a am business am na banque yoo xam ne they are more flexible than others tey EIN number pour nga am ko soxla nga am kay wala ñàkk kay donc di am na ay possibilités ba yoo xam ne mu ngi ci biir nañu fexe daal day waxtaan ci biir yenn léegi li am na ba pare Moussa Ndiaye dem na jël xaalisam déposé ko ci compte Soxna Xadi parce que am yaakaar ni Soxna Xadi moo am business waaye Soxna Xadi business bi doomam liggéeyu ci dara the mere fact that this account bi am na xaalis du loolu mooy tax mu war a fayal tax parce que ñaari ñooñu il est vrai que ni buñu demee ba ci biir bu problème amee IRS mën na subpoena the bank give that record mais banque bi du dem ne yónnee IRS ne ko Xadi Soxna Xadi mi amoon na ci account donc war na fayal tax parce que ñaari yooyu bokkuñu sauf bu fekkee ni par exemple dafa am credit card par exemple credit card processing machine boo xam ne is related to the business parce que credit card boobu noonu léegi daawuñu ko def parce que depuis I think 2 or 3 years ago dañu lay yónnee 1099 di wane ni yow mi am nga xaalis ci business so yow mi am business tuddee ko Mamour LLC boobu noonu am account ci banque ci Chase Bank Chase Bank boobu par exemple muy am ay 1099 muy am ay credit card transaction yuy dugg at bu jeexee Chase Bank dina yónnee Mamour LLC 1099 yónnee IRS 1099 pour wane ni Mamour LLC am na donc kooku bu faaloo tax IRS mën na ñëw ci moom ne ko mais assurance sax faaloo tax mais bu fekkee ne bu loolu dara amu ci le simple fact that mu am account Chase and a business du loolu mooy tax mu war a mun a file tax ok donc ñaar yooyu bokkuñu mais they are two separate things donc to be concise on the answer mooy benn waru leen ko def waaye boo leen ko defee ba mu nekk le fact bi nga xam ne am na business account rek du loolu mooy tax nga war a file tax li ngay file tax based on your revenue fekkee ni business am na revenue da ngay file tax même business amul revenue sax mën nga file zero su wane ni business bi was in existence but amul benn revenue then da ngay file ne yow business bi amul benn revenue wala sax business bi mën na bañ a am revenue but creating a business you incur cost for creating the business dem nga ci CPA bi fay ko $200 xool nga xelaat fam yaay ñu ñëw fay ko $300 mu créer le EIN number am na ay experts yoo xam ne incur nga ko on the business mun nga file tax boobu noonu mu nekk a loss for the business right c'est-à-dire que ni tey da nga gis koo xam ne jëndoon na oto pour dawal taxi in November jëndee oto bi $15,000 day ci assurance dem ñu ne da nga pour nga am taxi foo nga am license nga dem dépenser xaalis pour am license yooyu yëpp ba at bi jeex yëpp dépenser nga $20,000 tey business amul revenue what you gonna do you still gonna file tax mais booy file tax revenue bi day nekk zero expense yi nekk $20,000 yow nga am negative income of $20,000 why would you want to do that mooy tey bu fekkoon ne xaalis maa tey yow da nga amoon seen liggéey doon liggéey WP fenn wala nga doon liggéey beneen business am fa income of $50,000 nga bëgg a commencer business as a side business mais commencé nga ko mais business amagul revenue mais amagul nga expense so when you file a negative income mooy a loss on the business then dafay offset li nga xam ne moom nga amoon fële waroon ko fay tax then it can help you parce que bu fekkoon waroon nga fay tax par exemple based on sa liggéey bi nangam le fait que nga am business am ci loss dina offset loss boobu dina offset revenu boobu ba nga xam ne yow maybe boo waroon fay sax doo fayet donc loolu c'est important mun na am ñaari business tamit comme mun na bañ a nekk
kuy liggéey W2 mais koo xam ne amoon nga business truck driver nga dem ba ci biir nga bëgg a créer business su restaurant you can do that mais restaurant bi ba nga ko ibbee ba at bi di jeex amoo fa revenu waaye ibbi nga ko compte defal nga ci nanga mais amoo ci revenu truck bi am nga ci revenu $100,000 xam nga en principe da nga war a fay tax ci $100,000 minus your expense par exemple your net income end up being $25,000 da nga ci war a fay income tax léegi nga ibbi restaurant mais restaurant bi amagul revenu boo tamit da nga koy file boo file restaurant bi par exemple restaurant bi nekk a loss of $20,000 so léegi boo boolee ñaari yooyu ci passé da nga gis ni truck bi amoon nga fa $25,000 restaurant bi lose nga ci $20,000 your net income this year is going to be $5,000 you're going to pay tax on $5,000 versus paying tax on $25,000 donc loolu tamit c'est important waaye daal pour be specific on your question ki nga xam ne dafa am business bi amul benn revenu waaye kooku mun na file tax still bu fekkee am na expense bu fekkee amul expense amul revenu then he doesn't have to mun na bañ a file tax if I'm not mistaken. Macha Allah leer na loolu leer na jërëjëf laaj Pape kon auditeurs yi xam naa ki laajte question bi mooy bu dégg ne tontu bi leer na macha Allah dafa mel ni am na kuy kii si suuf de. waa asalaamaaleykum. waaleykum asalaam. maa leen di ziar di leen nuyu bu baax. di nuyu soxna ma jigéen ak sëñ Ahmed Pam Ndiaye maa ngi lay déglu di nuyu Mamour ak comment il s'appelle encore. Khady soxna Khady maa ngi lay ziar man la soxna Nene. Nene ñu ngi lay nuyu lu bari merci. soxna Khady yow ci sa question bi laa bëgg a dolli Pam Ndiaye mooy man mës na ma dal xamatuma ban at ñu kii ma ñu audité ma c'était la première fois biñ ma audité j'avais mes reçus yi ba may dem xaw ma dama ko teg sama kaw oto reçus yi daal gisatuma leen mais léegi j'avais quelques copies yu ma desoon mais bi ma demee di ko def copie kii yi feeñutu numéro yi reçu bi si boppam xam nga reçu boo ko gardé bu yàgg day mel ni day blank amatul dara mënatuma woon nag jox leen reçu ma dem def sama statement ma yóbbu ko ma wax ak ñoom mais xaw ma ki ma dajala bon xaw ma wax ji bëri na ba mujj ba man dama préféré rek fay leen c'était peut-être 7 ou 8,000 dama leen ko fay yëpp pareti mais dama doon bëgg a cher nekk des fois reçu yi du am bind du am dara xaw ma nan la ñu war a def parce que même boo ko reporté man fi ma ko report defoon ko affaire bi sax ma réer enveloppe bi si boppam ma réer donc j'étais obligée ma fay donc ma doon xalaat sëñ Pape lan lay conseiller foofu ci reçu parce que reçu bu yàggee day effacé reçu mën nga ko denc 1 an ou 2 mais après du amati bind yu ci ëpp day dem xaw ma nag système bu mu wax ñu jël benn kii de report bind ko ci ndax loolu valable na wala la loolu laa doon laajte merci doon rek cher loolu ak yéen jërëjëf di excuser bu baax merci. jërëjëf soxna ne nekk contribution bu am solo boobu effectivement da ngay gis ni surtout léegi da ngay gis visite yoo xam ne boo ko jëntee visite bi boppam sax man arrivé na ma dem ibbi receipt yëpp blank dara nekkatu fa parce que ink bi dafa dem ba fade out donc loolu day am mais comme li nga wax tamit tout dépend aussi ak ci nga tasante mais day fekk rek yow mi yore business na nga organise parce que tey bu fekkee ni you doing your accounting on a monthly basis I would say monthly wala quarterly basis yow non seulement you get your receipt but you also have a tracking of your expenses I think it's very important mooy am nga double ñaari source yoo xam ne mën nga ci utiliser mooy yow yaa ngi jëm say reçu mais mois bi ba mu jeexee ci sa expense tracker bind nga ni par exemple dépensé nga fuel on nangam def répertorier ko mu nekk foofu nga bind ko am nga ko on a paper format but also am nga ko on a receipt so mën nga lu tuddee reconciliation right mën nga reconcile li nga am on your paper statement ak li nga am on your receipt donc boo demee IRS tey bu ñu doon audit nga indi ñaari document yooyu noonu même bu fekkee benn décision bi feeñu it's reasonable yéen ñoom tamit IRS bon tout dépend mën nga am na ñoo xam moom nature nit am na ko ñu baax am na ñu bon but most will actually try to make sense of what you're talking about but the burden is on you it's not on them yow mi ñu audit ñu ñëw yow yaa war a ñëw indi say preuve ñoom ñoo war a def effort pour jëm ko gis
dëgg la advice bi may joxe mooy yow mi def business mais xaaral ma préciser dara Pape man c'était pas un business dama doon liggéey rek I was self-employed ñun ñoo koy defal suñu bopp dañuy jox suñu lépp ñun ñooy defal suñu bopp et puis suñu organisation da lay jox it is the World Bank dañ lay jox aussi dañ lay jox how do you call it like ñoom dinañ am partie taxe bu ñuy fayal ñun tam ñooy am benn partie bu ñuy fay et par exemple chaque mois d'avril juin septembre ak décembre dañu war a fay donc ñoom dañuy am portion bu ñuy jox ñun dañ ko war a jox mais dañ ci war a tamit dolli donc you do yourself and we receive a W2 too so xam nga doo xalaat denc ay reçu doo xalaat yu mais comme dañ la ne woon dañu def audit et puis dafa passé quoi ay année nga ne léegi xaar nga dem jëli say reçu parce que du ma sànni reçu yi damay am ay fu may dugal reçu yëpp nag ma dem di génnee reçu yi parce que liñ la jox et puis ñun par exemple ku mel ni man du ma am sax tax return toujours damay fay man tu ma gisee ku naan am naa ñaar doom ñetti doom damay am 3000 man la kan laay am ci lii man doo am benn lu ma am rek fekk na maa koy liggéey daal mu des mais sinon dañuy fay toujours man nga am doom ay kii toujours ci ay ñum xaw ma daal niñ koy defee la moo tax it soo amee fi ñu lay daggee taxe boobu moo gën nga xam ne at the end luñ la dagg rek yow booy fayaat wala looy complété du bëri ñun na c'est pas notre cas donc loolu tax gardé wu ma woon nag reçu mais bi ma gisee tam après loolu may génn ci reçu mais su ma génnee reçu sax dañuy weex dañuy blank dara du ci nekk mais xëy na système bi comme ni nga wax def monthly expenses or every quarter nga gim ko garder if you maybe that will help. I want to just to share my experiences with you guys. Thank you so much. Bye. Jërëjëf Mashallah noonu la am solo parce que en fait once you receive 1099 and then you put in your expenses presque même catégorie bi lañ considéré comme business but wax nga dëgg am na si ñoo xam ni I have a lot of friends ñoo xam ne ay docteur lañu ñoom tamit dañuy 1099 la ñuy jot dañuy yoruñu sax business mais 1099 lañuy jot dañuy gis koo xam ne ay accountant yoo xam ne dañuy dem ci benn firme liggéey sa tuuti at bi jeex ñu wax leen 1099 organisme international yi gën a bëri ñoom tamit 1099 dañ lay jox ñu la jox daabu ci mais mu la jox 1099 tamit parce que ñoom duñu la dagg taxe donc at the end you are responsible to file those taxes. But again, the advice stay the same, whether it's a 1099 employee, lépp loo xam daal da nga ko nar a claim against your income, make sure you keep the receipt. And to me, the best advice I can give is parce que gent receipt dafa nekk. So, but being organized, moo ko gën a yomb. So if you can get a dedicated credit card that you're going to be using for that, I think that also can help because then you're going to have a record of that. So credit card fee, they will give you the record every year and you can go back up to like 5, 6 years, 7 years, build records here. So what I would advise, you have a business level, if you have a include business expense, move then dedicated credit card. Draw all the expenses for the business, and that can help. American Express, for example, and I'm using that just as an example. I'm a tools within the website will keep track of your expenses, the categorize. Donc credit card is very late and that helps people to keep track of the expense. If you are in the field you tax, then I'm a software very Google I'm a software very help keep track all of your business expenses. Because your car mileage, related business expenses claim. Then I'm not a tool, a software, a apps you have utilize. The man I'm not doing the Expensify, so I'm using Expensify. Expensify to make me say, dugon legi Walmart jënd ben item, par exemple jënd printer wala jënd paper wala ma jënd ink, fofu ma taxaw, fofu la idé app bi, bind that scan receipt bi, mu classifier mako automatically sama tax preparer. At the end of the year, damay dem click on report, mu génn ma report li ma dépense yépp business parce que boba mën naa créer benn folder boo xam ci Expensify mu ngi tudd business related expense. Wala xam naa I have 3-4 different businesses, benn mu tuddee ko real estate business, benn mu tuddee ko nangam léegi receipt bi foofu laa ko jël rek. It takes literally less than a minute to do that. Receipt boo paree sànni naa. It's on the cloud. I don't have to worry about it. I pay $4.99 for the year for it. I'm not the free version of it is free.
mais it takes literally jënd fay scan mu dem mu classifier la ko pare nga bu la audité bu ma audité in 6 years from now I'll just go and download the report and all the receipts are there and I don't even worry about keeping the receipt. I don't parce que mënuma keep receipt. So benn example boobu de baax na ba mu ngi tudd Expensify but there are many applications like that yoo xam ne ñu ngi available ci Android ak Apple. Then you can use those applications to keep track of your business related expenses. Wax nga dëgg man mii tey maa ngi doon xool sama Bank of America mais gis naa application boobu xam naa ne lu nit war a gestu la parce que comme nu nga ko waxee rek temps amul te recette yi xam nga y a tellement de reçus des fois doo am temps pour que nga mën a scanner sa reçu bu fekkee keneen amul question Pape man am naa beneen question de. yow dañuy charge consulting fee. waaw d'accord mais Pape est-ce que mën nga ñoo wax tuuti ci affaire nuñ koy waxatee sax nuñ koy waxatee gouvernement bi xaalis bi muy jox xale yi est-ce que mën nga ñu see wax tuuti naka la tuddati sax dama fàtte. child tax credit waaw. est-ce que mën nga ñoo leeral tuuti bu fekkee dañu war a fayal lan la ñu war def xam naa ni gaa yónnee nañu ay forme mais man sama question sax dama ko bëgg a taxali si loolu bu fekkee am nga doom xam nga di fayal chaque année mais kenn ki ren tourné na 18 ans kooku amul tax crédit mais keneen ki peut-être que xale la mu ngi am tax crédit léegi yow sooy fayal mais sa doom ji tourné 18 ans amagul income naka nga koy est-ce que nooy def pour kooku parce que léegi adulte la naka nooy fayale lay kooku. waaw foofu ñaari part la question. The first one mooy talk little bit about child tax credit bi nga xam moom la ñu expand last year. waaw. So before in 2021 I think it was about $3,000 per child moom la ñu allow on a child tax credit. 6,000 for two. For 2021 claim can go up to $8,000 per child. Donc loolu moom mooy xam moom it was a one-time extension of the child tax credit in 2021 boo xam ne government bi moo ko allow to help to pandemic. In addition to that also child care expense bi nga xam ni mënuñ ma ko claim maximum bi nga woon claim before 2021 35% la woon ñu expand woon ko ba 50% mooy child tax credit. Donc loolu am na si part boo xam ni ñun ñu ngi ko doon receive as check during the year. Donc check yooyu noonu moom laa doon wax ni am na forme boo xam ne IRS mu ngi koy joxe def naa mu ngi tudd 6419. From letter 6419 je pense ñooñu ñëpp jot nañ ci di wane ni ñaata la IRS joxe donc léegi yow booy faasa tax 6419 boobu noonu nga jox ko prépare am na fu mu koy dugal pour système bi mën a compute est-ce que jotoon nga child tax credit bi yëpp yu éligible or not. Bu fekkee ni jotoo lépp donc système bu ko computer li des ñu delloo la ko fekkee jot nga lépp tamit nga xam ne jot nga lépp mais most people I think they only get half of it and the other half was supposed to come bu ñuy fay seen tax this year. Donc 6419 boobu noonu ku mel ni man sàggan xam naa ne buñ ko gisee xool nañ ko sànni nañ ko xamatuñ sax fu mu nekk booy fay tax boo ko yóbbuwul buñ ko computer normally the right way then mën nañ dellu si waat laaj la xaalis boobu noonu. But ni nga ko waxee sànq rek am nga possibilité dem ci IRS website pour nga mën a génne forme boobu xam exactement ñaata la xayroo donc loolu benn possibilité la. Léegi pour ñëw ci sa question bi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni dafa am doom di file expense yooyu xale bi am 18 so you are not going to be eligible to get the child tax credit for that but ba léegi am na possibilité aussi to claim as a dependent especially bu fekkee ni kooku mu ngi nekk still in school I think up to 21 mën nga ko file as a dependent and get some dependent credit sa doom bi nga xam ni mu ngi sa kër wala mu ngi dund yow ba léegi wala mu ngi dem school. Léegi des fois aussi da ngay gis ni xale bi is eligible to get some help by himself mooy def naa mu comme ni amoon daaw. Léegi your tax people you gotta kind of look at whether it makes sense for you to claim ko as a dependent wala moom mu demal boppam
mun a jot crédit yi nga xam ne moom la IRS doon joxe daa amoon na ci xale yu bëri yoo xam ne it would make more sense for them fekkee dañu ko surtout bu ñu commencé liggéey ñu dem faale seen bopp tax comme ça ñu mun a jot seen crédit bopp bi nga xam ne moom joxe woon ci pandémie bi but specifically from the child tax credit bu fekkee ni it's over I think over 13 la sax moom mooy included ci child tax credit yi ci nga koy jot mais over 18 mun nga ko file still mu nekk sa dependent but doo am child tax credit parce que nekk na adult. Pape, si je comprends bien da nga ne xale bi même bu fekkee amul revenu mun na fayalal boppam. non fekkee am na revenu. bu dee am na revenu ok. fekkee am na revenu. fekkee am na revenu. and usually xale yooyu sax li ci intéressant ci ñoom mooy when they in school they would get all the tax that they paid before. donc bu fekkee ni sometimes you just gotta talk to the preparer. Does it make more sense pour nga claim ko as a dependent and then have dependent credit wala moom mu dem filal boppam mun a départ surtout bu fekkee ne xale boo xam ne par exemple mu ngi dem college and you start having expense related college related expense wala tuition pay parce que moom boobaa dina jot from 1098 tuition bi nga xam ne moom la jot a fay léegi as a dependent to you right you really have to make xoolaat ko baax mun na am because parce que xam nga crédit boobu xam nga loolu crédit la IRS ñu bëri dañuy jaawle crédit ak comme na laa ko mën a gën crédit mooy li nga xam dañ koy génne ci li nga waroon fay tax bu fekkoon yow fayoo tax bu bëri boo amee crédit aussi amul sens parce que you already max out on all your credit moo tax des fois talk with your tax preparer pour xool what makes more sense pour either xale bi filal boppam and claim the credit wala yow nga claim ko mun a claim the credit on his behalf parce que yow sa tax bracket dafa xaw a high xaw na compliqué tuuti but that's why you're paying professional to go over and do those things bu fekkee ni yow sa income high na yow high income earner nga am doom bi dem school nga spend $10,000 tuition which is not uncommon wala sax même fekkee spend doo ko but moom loan pour loolu it's the same as being spent donc boobaa it might make more sense yow nga claim xale bi claim credit school am parce que li ñu tuddee lifetime credit for school wala hope scholarship yooyu mën nga ko claim up to 4 years in college boobaa you gotta look at if it makes more sense for xale bi mu claim ko by himself wala yow nga claim xale bi di récupérer crédit boobu. jërëjëf merci beaucoup. waaw floor bi ubbi na ñu ngi leen di déglu amu leen question li Pape Ndiaye li chance la de te tax saison lañ nekk bu yeboo ngeen profité laajte. waaw bismillah. waaw Pape léegi li ma bëgg a laajte mooy ba tey si business bi. par exemple bu fekkee ni da nga am business mais sa supply yaa ngi koy jëlee Sénégal. donc yaa ngi fay say facture sa achat daal sa achat kaani waaw kaani ak yoxos yeeg yooyu waaw waaw léegi yaa ngi fay ak sa ni nga koy waxatee sa Wave mais am nga ay reçu quand même parce que tamit boo xoolee ak sa ba tey rek sa expense yi laa nekk conteneur yi indi bagage yeeg yooyu yëpp mais yow presque sa expense yëpp overseas nga koy def parce que fa ngay jëndee léegi yow mën nga boole par exemple sa reçu yi ba pare nga backup ko mais sa nu mu tuddati Wave bi dafa connecté ak sa business account léegi est-ce que mën nga jël reçu yi nga xam ne sa fournisseur yi nekk Sénégal moom lañ lay jox mais xam nga c'est en français mais yooyu naka lay demee Pape. waaw xam nga naa jox bu gën a sem Walmart is one of the biggest employees and most of their inventory is coming from overseas so boo xoolee da même catégorie bi ngeen nekk right yoxos ngay jënd ñoom ñu jënd ay t-shirt overseas and they're probably paying in China and most of the receipt could be in China. It doesn't matter because from our perspective when you file the taxes they don't ask you for the receipt, you only get the receipt if you get audit. This is for your own record keeping. Receipt in France or Chinois, it doesn't matter. You keep track all your expenses. Whether you're paying through Wave,
or you're paying money order, or you're sending in money transfer, whatever it is, just keep track of your expenses. And then you can reconcile. For example, Wave Bini, mun nga ko match ak invoice number nangam. Parce que nga gis ni ñoy match. Parce que sending nga Wave de $1,500, légui mom yónnee la reçu boo xam ne mu ngi nekk $1,500, disons 700 000 CFA. Reçu boobu la jox. So just keep track. Okay. Just keep track. Parce que just for your own record. Just keep track. Bu mois bi jeexee nga def reconciliation. Xam ñaata nga spend on supply. Parce que loolu mooy booy faasi tag moom mooy doon cost of goods sold. Right? Cost of goods sold boobu noonu moom ngay dugal ni at the beginning of the year inventory amoon nga inventory of $10,000. Purchase nga $55,000. Jaay nga lépp jaay nga 25,000, jaay nga 35,000. So right now you have 10,000 left at the end of the year for next year to be used as your beginning of the year. How you doing? Good. So yeah, donc just keep track of all those expenses. Doesn't matter whether it's incurred in CFA, in Chinese currency or whatever. Just keep track of it and make sure that yang am receipt for your own record keeping, in case that the IRS audits you. If for nothing else, for your own government, so that you know exactly the business right? How much you spend at the end of the year, how much revenue you have made. But that tax return allows you to know the health of your business, see if it's a viable business or not. But for you also, you xam yaa indi business di commencé war nga mën a dem ba xam fan la sa business toll ñaata nga dépensé at bi, and next year what is going to be your projection, right? This first year in business, I spend 45,000. I've grossed 52,000. Di nga xam next year boy projeté how easy it is to go. Li may wax bu nekk nga wax ki yore salon, ki yore business ak ki yore Walmart, the business principle stays the same. If you follow those fundamentals of business, your business is going to be successful. If you don't, your business is not going to work. Merci Pape pour éclaircir. Ismaël. Bu fekkee ne am na ko am question mo ñu ngi leen di xaar ci question yi waaye en attendant sëñ Pape dama doon laajte bu fekkente ne yow yaa ngi liggéey ci corporate America ngay fay tax di fay tax te daal nga xool ba ci kanam nga ne man daal ren daal dama bëggoon a pause du ma fay mais bu at mi jeexee dinaa fayal lépp lu ma ëw ma fay ko benn entre temps nag waaye IRS audit la si diggante bi find out yow yaa ngi def exemption so ñu bind sa corporate xamal leen ne Alaaji Yusufa mii de dafa war a fay tax waaye gis nañ ne fayu mais jox nañ la 30 days ne la pour nga wax ak ñoom léegi Alaaji Yusufa doon laajte nag ndax est-ce que jar na mu leen di woo parce que moom intention am mooy xaar ba at bi jeex mu jël lépp fay ko benn yoon loolu moo nekkoon intention beneen bi mu ne parce que boo koolee IRS jamono yi moom ay hours la moom daal is a busy man beside lu muy liggéey lu muy dem daal di spend time foofu te moom intention am nekkul pour tax avoidance because mën nga si am get in trouble for doing such thing. So loolu nag la doon laajte daal loolu lañ doon laajte pour ñu leeral ko pour mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy déglu bu fekkente ne ñu mën si jëriñu daal si lu mel noonu si practice yooyu. Waaw loolu am na solo parce que en fait IRS moom li mu bëgg mooy when the money is due nga fay ko ci saasi moom li ko gën a mooy moom bu ko téye xaalisam boo xam da nga nekk corporate comme moo tax boo xam ne même boo amee sa même fekkee yow da nga nekk employé taxe bi ngay taxe sa employé IRS ne la bu ma ko téye joxuñu ko donc you have to file this tax in due term ba nga xam ne moo tax même bu naa jël fa question yi mais pour gis leeral foofu bi nga xam ne dafa nekk self employé gis nga bu at bi jeexee mu am benn net income bu xaw a large am na penalty yu nekk ci biir parce que IRS ne da nga ko waroon fay on a quarterly basis like waroon nga def estimated tax nga ne ko every month lii laay liggéey nga jël bi di prepay those taxes boo ko deful am na penalty de même que ki nga xam dafa nekk corporate waroon fayul même fekkee intention is at the end of the year
mooy mu fay ko IRS expect that money to get it in time and if you don't at the end of the year boo koy fay dina la ko compute boole wala ci penalty loolu moo tax moom intention could be noble right rafet na waaye IRS nee na moom sama xaalis maa ko moom bu ma ko téye jox ma ko bu ma instant yi xamul laa ko soxla if you wait until the end of the year you don't need to call them. IRS don't care. You don't have to call them. You call them does not change the fact that the penalty is due. Just because you call them doesn't mean that they're going to avoid you from paying the penalty. At the end of the year, même boo fayee computer dina ko calculer waat ne waa fay nga waaye ba mu waree fayoo ko on time penalty yi la nekk yow yaa ñu ko amee yi waram nekk IRS moom mooy nit koo xam ne moom doesn't care noonu laa ko mën a tuddee donc boo amee IRS fay ko boo fayul tamit xamal ni moom demul fenn mu ngi toog di la xaar sooner or later you gonna get the letter dinañ la ko calculer penalty calculer the interest on that money parce que ñaar toujours IRS ñaar lay boole penalty mooy late filing wala late payment moo am na penalty ba pare mu ne la interest parce que xaalis bi comme que man maa ko moom te man bu ma ko jotoon li laa ci def naa la damay fay interest ci xaalis bi nga xam ne yaa ma ko téye loolu nag mun na nekk lu tuuti mun na nekk lu bëri moo tax whenever it's due go ahead and pay for it and be done with it nga kóol leen nga du tax ñu they might waive the penalty usually but they don't waive the interest bu fekkee am nga compelling reason for téye xaalis bi justify ak ñoom peut-être mën nañu waive loolu but duñu waive the interest and that. jërëjëf sëñ Pape yéen a ko déggandoo donc lii mooy ëttu Itfa fii dañ fi ñëw pour leeral yi nga xamante ni xëy na am na ñoo xam ne am nañu expérience dugg si ñu bëgg ñeneen ñi bañ ci daanu xam naa loolu moo tax te ñun dëkk bi ñu fi ñëw dañu wax ne moytul ma ñi ARS ak xawma keneen oncle Sam mooy ARS ba léegi ñu nag leen moytu ak student loan yooyu du gars yi ñaareel duñ ci dee kii daal donc mu ngi noonu comme ni ko sëñ Pape waxee noonu daf si am ñi nga xamante ni sax dem nañu ba jël seen passeport si affaire taxi yi ñu ëlbatiku dem fay ka situation yooyu tamit boo ñu si mën a baaxee parce que ñu daal ñun ay doomi sénégalais lañ nekk fii si dëkk bi foogoon nañ ne loolu du leen dal mais biñ demee ba bëgg a tukki ñu dem ñu find out que ne ñoom dañ suspend seen passport because they owe so many taxes back yooyu tamit nga baaxee ñu si rek bu ko defee auditeurs yi mën si jëriñu xam ne daal lii dafa nekk loo xamante dañ ko war a def si dëkk bi la dafa bokk si seeni ku fi nekk daal daf la war booy liggéey daal nga bàyyi si xel parce que mooy doxal dëkk comme ni nga ko waxee daf ne ñoom bëgguñ ku leen téye seen xaalis soo ko téye ñu taxe la si penalty la ba pare teg la say intérêt kon loolu dara moytu la kon sëñ Pape ñu la wàllu kàddu gi waaw soxna Seynabou asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam man dama amoon ñaari question man dama fayaloon taxe daaw léegi bi ma ko fayalee ñu jox ma benn partie joxuñu ma beneen moitié bi léegi man dama yor ñaari doom ñu may jox 500 par mois xale bu nekk 250 muy 500 par mois ma bëggoon xam ndax moitié boobu lañ ñuy jox xaalis boobu wala si taxe yi ñu war a fayal ni lañ ñu war a jox lañ ko siy jël sama beneen question bi mooy dama dégg ñu ne boo amee doom bu feebar dafa am noo koy fayalee état bi da lay jàppale si taxe yi ma bëggoon xam ndax loolu c'est vrai wala amul jërëjëf. jërëjëf sama sëñ bi ci première question bi nga laajte sometime mun nga fayal taxe ñu jox la benn moitié téye benn moitié wala mun na sax bañ a nekk moitié jox la benn partie téye benn partie li si gën a bëri mooy IRS is making sure that li nga fayal normal na est-ce que xale bi nga fayal yaa ko war a fayal so usually bu ñu defee loolu boo toogee tuuti balaa taxe yi jeex dinañu yónnee lettre wax la li tax ñu def loolu parce que ñoom bu ñu téye rek dinañ la ne dañu ko téye parce que dañu koy audit wala dañ koy xool dañ koy seet dinañ la wax exactly the reason why dinañu yónnee lettre wax la li tax ñu téye ko bu fekkee yónneewuñu la lettre te ba taxe bi ñëwaat yow you can reach out to them wala ki file sa taxe mun nga wax ak moom kooku kóolal la IRS you make sure the reason why you have not received your entire tax return parce que you are entitled yaa ko moom yaa ko war a jot léeg-léeg donc léeg-léeg mun nañ la jox benn portion par exemple mais beneen portion bi dañuy xaar investigation bi ñu aboutir loolu generally moom mooy the reason check yi ñu doon def nag
du bokk ak boobu nécessaire parce que boobu beneen dossier la teg bi nga jox bi advance payment sa child for 2021 bii nii ñu génn donc bu fekkee ni moo tax ma ne forme 6490 bi nga xam moom ngay jot dina wax ñaata nga jotagum ci at bi ci advance bi nga xam ne mooy 2021 bi du bokk ak 2020 bi nga xam ne moom lañ ko téye woon léegi booy file tax li nga xam ne moom la ñu jox moo xam $500 for the two children for how many months maybe 3 months ni 1500 for instance forme dina la wax exactement ñaata nga jot boobaa bu koy compute système bu koy compute you know yow mii waroon nga jot $600 I think $800 per child wala $600 I think they remember what it was exactly bu ko calculer ne léegi kon ñun ñoo la desal nangam boobaa dinañ la ko yónnee def la ko ci at the end of the year. Okay. Bon moitié last year you need to find out your tax preparer wala ñu call IRS ko xam wala xool est-ce que jot nañ la yónnee nañ la ne gisoo ko mais I'm pretty sure ni IRS bu kippee sa return la dina la jox reason bi tax mu téye ko dina la ko wax to correspondence yónnee la mail ne lii moo tax mu téye ko mais bu ñu laaj ne yónnee preuve bi wane ne xale bi yaa ko jur wala expense bi yaa ko yore wala yu mel noonu moom ñoom boobaa loolu moom boobaa bu ko yónnee rek ñoom ñoo yónnee ci delloo la xaalis bi nga xam ne ñoo manqué woon ci last year tax mais bi man daawaati jéeg not affaire bi yónnee nañ ma woon bi ma faalee taxe yónnee nañ ma mais bu daaw bi moom lañ ma def lool mais 2019 fayal naa normal mais 2000 bi passé nii si lañ def loolu mais te en plus jotuma leer te jotuma dara. waaw léegi nag kon when you file tax wala si tax preparer you guys need to reach out to the IRS pour xam li tax jotoo même boo demee sax ci irs.gov am na suñu bind where is my return foofu boo ko cliquer dugal say information dina la wax ñaata la nga yónnee and foofu tamit gis naa ni des fois ñu ko bind ni you only have received a partial payment boobaa di nga xam ne partial payment la wala bu fekkee ni ki la file tax dafa juum loolu tamit mun na nekk and I don't know what's the reason mun na nekk dafa juum IRS recalculate ko moo tax mu yónnee la return boobu noonu nga yaakaar ni partial payment la ndax lu ci mënti doon daal boo jotul information bi you are entitled to go to the tax preparer laaj ko parce que loolu mooy liggéey loolu moo tax nga fay ko moom war na la mën a éclairer par rapport ak li tax lu loolu si la ko den ngeen jokkoo ak IRS seen phone number mu ngi nekk 1-800-829-1040 jot leen nag yombul but mostly if you want to reach out to IRS I would say do it early in the morning bu ñuy doog a ibbi you have a good chance of talking to someone expliquer leen ñoom boobaa dina la wax ni reason bi moo tax jotoo the full tax return and defal lii wala defal lii bu fekkee dafa am documentation boo xam ne moo manqué especially si da nga yore ay xale ñu leen laaj ñu wane ni benn relationship test mooy est-ce que xale yi yaram jur wala da nga bokk ak ñoom say jabaat lañu wala say wala whatever relationship bi nga xam moo am si diggante ak ñoom mooy tax eligible to claim as a dependent beneen bi aussi moom mooy expense bi right have you provided more than half of their living expense boobaa mën nañ la ko laaj wala preuve yi wane ne xale yi dëkk boo xam ne school record la ñu wane adresse bi ci seen adresse ak sa adresse ñoo bokk wala bu fekkee da ngay jënd ay groceries si yooyu yëpp mën nañ la ko laaj boobaa pour wane ne yow yaay provide expense boobu mais lu ci mënti doon daal bu ñu téye sa xaalis ñoom dinañ la wax li tax ñu téye ko. ok d'accord mais bu fekkee ne da nga yor doom bu feebar dañ ma ne dafa am na moyen pour nga am na noo koy fayee ma bëggoon xam ndax loolu dëgg la du dëgg. waaw gis naa mooy file tax dinañ la laaj est-ce que xale bi is disabled or not mais just for the tax purposes maybe am na ñu nekk naa ñoo xam ne mën nañu wax I don't think ni am na difference between nu mu tudd xale bu feebar ak regular dependent boo xam ni amuñu getting more money I am not sure about that mais daal xam naa ni xale bu feebar social security am na lu ñu la war a mën a jox bon foofu moom mën nga fa claim ni you have a disabled child donc social security am na loo xam ni moom moo lay jàppale mais I don't think ni IRS si boppam
moom moo lay jàppale directement for the child. I could be wrong but bu fekkee am na ku nekk feneen ko xam na ci lu wees loolu man li ma jàpp daal moo xam mooy booy file tax xale bi as a dependent you getting the money from the IRS for the being a dependent. am na question bu may laaj nag est-ce que xale bi kii la nu mu tudd disabled la parce que am nañu tuddee child care expense. So child care expense yooyu bu fekkee ni you have a disabled child da nga xam ni day tax yow incurring more expense parce que war nga ko ay di n'importe quoi war nga ko jëndal diaper wala nga ko jëndal yenn expense yoo xam war nga ko am te doo ko am avec le child moom laa doon wax sànq ni IRS allow you a maximum of 35%. moom la leen allow on previous year yoo xam ne mu nga ko claim as child care expense daaw ak pandemic bi they raise it up to 50%. So expense yooyu nga xam ne moom ngay incur because of the child being disabled yooyu expense yooyu mën nga ko claim dama xamoon nag est-ce que the mere fact that xale bi nekk na disabled rek day tax nga am extra benefit from the IRS. I don't think so. Okay, thank you jërëjëf. Haj Mahmoud su fekkee sa mbokk yi gars yi nekk na am na kenn ku ci am lu wuteeg loolu rek mën nañu ko waaye daal sama xalaat moom loolu laa ci xam ci dependent bu disabled. waaw comme ni nga ko waxee bu fekkee ne am na kenn ku nekk si loolu comme ni ko El Hadj Pape Ndiaye Gueye waxee te mën a contribuer ci question boobu the line is open that mais li nga wax noonu xel man naka nangu vraiment man xam naa ne gis naa fa line boobu mais ni nga ko jàppee man noonu laa ko jàppee quoi. mais Pape est-ce que par exemple bu fekkee ni da nga am par exemple corporate xam nga ñiy def rénovation yeeg yooyu donc vendeurs yi dañ leen di dañuy am 1099 right at the end of the year. dama gis benn vendeur boo xam ni dañ dem ba di ko fay te chèque bu rëy la mais dañu am lettre from IRS ne bu ñu fay chèque boobu vendeur boobu loolu lan moo koy waral parce que kooku fayul taxe wala leneen est-ce que IRS am na droit confisquer chèque vendeur boobu parce que fayul taxe or put a lien I don't know but for some reason we receive waa xam nga da ngay yow sa vendor da nga leen di fay bu at bi more than $600 da nga leen bu at bi jeex da leen wax 1099 and report it to the IRS donc IRS have that information so IRS moom mooy buur Internal Revenue Service moom mooy buur am nañu the right to garnish the wage so certainly they have the right to stop payment to a vendor parce que yow mi nga xam da ngay liggéey ci corporate comme ni ko Mamadou doon waxee noonu la dana corporate ak any W2 employees nga amel IRS ba affaire bi ñu topp ko ba mu sës yoo fayoo ñoom dañuy dem garnish sa wage dañuy dem sa liggéeykaay nga liggéey ba at bi ba weer bi dee rek nga dem di fay rek xool sa paycheck gis ñu gars yi garnish ko IRS jël na ko so they have the right to do that they can do it and certainly they can do it with the vendor boo xam ni xam nañ ñoom da nga koy fay 1099 because basically you just garnishing and taking it against ñoom det boo xam ne moom la ñu amee IRS. El Hadj Pape si loolu sax de am na mbokk taalibe boo xam ne daal nag nga xamante ni IRS ñoom ñoo bind corporate xamal leen compagnie bi ne leen seen employé bii de fayul nangam ñoom da jox nañ ko explication nag xëy na yéen kooku waxu leen la tax IRS def lam def mais ñaareel IRS dina jël jéego try to resolve that dina la jox temps 30 days notice ne la 30 days yi nag bu matee te dégguñu la waaye compagnie bi si boppam tamit dinañ la xamal ne IRS contacté nañu about your situation ñoom am nañu sax sañ-sañu nga jox ko ku chèque bi mu dem kaas ko ñoom ñu dem fekk si account ba jël ko te boobu nag moo gën a difficile parce que boobu buñ ko jëlee duñ ko delloo boog man yi ma gisagum yëpp am na fi at least 3 cas yoo xam ne xam naa leen ñoo xamante ni situation yooyu la woon gars yi dañ ko jël mënuñ leen ko delloowuñ leen ko parce que dañ leen li leen amuloon moo ëpp lañ fa jël te tàgguwuñ leen da nga xëy rek dem sa account fekk mu dem mais xam naa xëy na yoon kooku seen employé bi kooku noonu seen contracteur bi moom moo leen mën a expliquer situation bi nan la demee mais comme ni ko El Hadj Pape Ndiaye Gueye waxee ñi ay buur lañ ñoo xamante ni ñoom lu ñuy def daal daanaka noonu la parce que souvent nag danañ jël ay jéego contact ki nga xam ne moom lañ amal affaire
wax la ne la defal nii defal na la defal le te comme ni nga ko waxee léegi seen recording bi sax dañ si boole ne contacting us over the phone doesn't nekkut preuve comme quoi you've been in touch with us xam nga donc ñoom document yi tant que jotuñ ko ba am ko en main loolu la ñuy xool contact wala nga wax ak ñoom ñu bind ko si sa file loolu mooy nekk li nga xamante mooy contact comme ni ko El Hadj Pape Ndiaye doon waxee rek loolu ñu ngi leen ci bàyyi xel ak soxna su doon laaj ci affaire crédit beeg yooyu xam naa comme ni mu la refer rek noonu la demal si tax préparé bi moom mooy xam ne mooy mën a yónnee document yi ba xa gars yi yor ko quoi ñoom document la ñuy liggéeyee daal daanaka kon El Hadj Pape ñu delloo wàll kàddu gi. jërëjëf Hadj Mamou ci leeral boobu je pense que loolu effectivement noonu la donc taxe levy moom ARS mun na la ko imposer yow mi nga xam ne yaa yore business against your employee wala your vendor képp koo xam ne yaa koy fay bu fekkee ni am na antécédent ak ARS moom mun xam na ni parce que am na possibilité pour xam ne yow mi yaa may fay moo xam employé laay ci yow wala le vendor la mu yónnee la levy form ne la non diw ñu bu ko fay wala yónnee ñu ko ñun directement donc loolu prérogative ARS la dina koy def moo tax buur yàkkamtiwul moom boo ko amelee du la topp du la kii waaye xam na fu mu jëlee xaalis na ko xaalis maa mu waxee mun nañu ñëw yow mi nekk vendeur ma war la nga yónnee ma produit ma war la fay ARS bu ma yónnee léegi aw ma benn sañ-sañ ci kon di ñaanoo lay fay parce que buur moo ne doo ko fay de même que tey vendeur boobu noonu xaalis bi nekk ci comptam ARS mun na xëy si dara yónnee de same levy to the bank ne ko xaalis bi nekk ci compte Hadj Mamour bii ñun bu teg nañ suñu loxo yónnee ñu ko parce que si na xaalis donc loolu tamit nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp képp koo xam ni da nga am parce que amel ARS xaalis mooy am taxe boo fayul par exemple ARS lebal la xaalis mais taxe boo fayul la waroon fay taxe fayoo ko ñu yónnee la lettre nga koy ignore nan amul solo parce que moom balaa am ARS moom balaa muy jël levy balaa muy issue levy against you dina exhaust all the means of recouping the money mooy dina la yónnee lettre ne la may nañ la 30 days boo ñu first notice yónnee la beneen lettre ne la yónnee woon nañ la lettre first notice tontu woo ci mais nañ la nangam ne nga ne moom koo dégg mu ne man ne xaw ma woon ko day wax lu ko ne ARS balaa muy levy dina exhaust all the means yi nga xam moom la at his disposal pour fexe ba récupérer xaalis boobu te bu fekkee ni yow da nga leen ameel nga dem ba ngeen déggoo ba mu mën def payment plan dootu ñu def levy ci yow donc loolu lañ ci bàyyi xel mooy ameel xaalis ARS daal duñu tëb di jël xaalis ko mais dinañ la jéem a contacter boo leen contacter da ngeen déggoo nga ne man de ameeloon naa ARS ameel nga leen 35,000 ñu ne léegi ñan nga ko mën a fayee laaj la fa W2 laaj la form ñu ne léegi di nga fay $300 per month boobaa kenn dootul laal sa xaalis waaye boo ko ignoré di ko ignore ba mu nekk fa da ngay xëy suba rek sa compte ñu jël ko sa liggéey ñu jël ko yeneen facilité sax ba nga comme ni ko xaalis am moo waxee sànq nga dem déposer passeport gars yi rejeté ko téye ko wala sax ñu ñëw récupérer sa passeport foofu nag bu ñu nee récupérer sa passeport nañ bàyyi xel néew ñu dañu nangu citizenship so am ñoo xam ne yaakaar ne passeport mooy citizenship passport is just a paper that we give you to travel overseas so bu ñu nangoo sa passeport teew ñu citizenship mais lu ñu nangu mooy they restricting your travel outside the United States parce que li ñu bañ mooy nga dem génn donc ñun yaakaar nañu ñun Sénégal dañoo gàmmee dañuy dem Sénégal toog fay doot non dañuy bañ nga génn te boo xoolee big tax cheat yi nga xam ne ku mel ni tey Paul Manafort mi nga xam ne moo doon liggéey ak Trump boo ko ARS jàpp li ñu ko def mooy téye passeport donc bu ñu yaakaar ni parce que da nga am double nationalité moo tax ñu téye sa passeport non they just want to make sure that you're not getting away dem ci benn island tëdd foofu ñu lekk seen xaalis affaire bi sax defe naa ça va au-delà de taxe dafa am solo da ngay xool tey jii par exemple bu fekkee ni da nga am jabar Sénégal bëgg koo indi il faut que sa affidavit support ñu xool ndax da ngay fay taxe xam nga ndax di nga mën a réellement supporter yokk kooku daal xam naa ne daal taxe nekk na loo xam ni lu doy waar la te lu xaw a compliqué la daal bu fekkee ni daal bëggoo follow law bi waaw loolu moom xam naa ko. waaw loolu moom am na solo nañ ci bàyyi xel parce que nga gis ni tey booy faal parce que am na lu ñu tuddee interagency cooperation diggante IAS USCIS
ak yeneen government agency yëpp since 9/11 dañu fexe ba corporation boobu dina dëgër da nga xam ni tey yow mi file citizenship wala nga file pour support indi sa njaboot yooyu yëpp dinañ la am na ci forme am na ci lay laajee have you do you owe any money on your federal income tax donc question yooyu ngay tontu foofu mooy determine whether you're going to be entitled to get all the benefits or not donc dañuy gis soo xam ne tey dafa bëgg indi njabootam moo xam soxnaam wala jëkkëram wala ay doomam but ni mu fayee tax ni wala fayul tax yi tax ba du leen mën a indi li nga wax sànq tamit mooy affidavit support bi tamit am na solo mooy 864 bi nga xam moom ngay fayal am na lu ñu tuddee income threshold boo xam ni tey boo ko amul yow doo mën a support keneen bu war a indi ko donc da ngay obligé find a co-sponsor pour indi sa njaboot parce que tout simplement IRS doesn't want ñu ngay indi ñu nekk a burden to the society yow mi leen indi war nga mën a am assez de revenu pour mu leen supporter pour just to say that all of those things are related donc nañ ci bàyyi xel one thing daal laa mën a suggest wax ko ñëpp mooy ignorance is not an excuse so boo nekkee ci dëkk fexeel boo xamul fexeel ba laaj nga xam pour que boo looy dugg aussi nga xam lan mooy acte bu li nga xam ne moom nga bëgg a dugg. Very good El Hadj vraiment leer na xam naa rek bëggoon naa rek gën a nga teg baaraam tuuti si ñi nga xamante dañuy jël seen 401k yi bu dara xewee ñu jël xaalis boobu noonu alors que comme ni nga ko waxee employé day wax IRS ne c'est El Hadj Pape Ndiaye may kii de jël na 15,000 yow kii bi jot ñu yónnee la 1099 boobu nga ignore ko dem file sa tax nga toog 5 ans down the road ñu ñëw di la ko laaj xam nga loolu tamit bëdan lay nekk si nit ki donc booy lépp loo jot daal si ñoom defe naa comme ni nga ko waxee nii boo ko comprendre na nga dem toog ak spécialiste CPA wala tax preparer wala ku mel ni yow ñu toog ak ñoom ñu gën la si jox xel mais nag bu comme ni nga ko waxee rek affaire ignorance moom du loo xamante ni ñoom dinañ ko dee baale te tamit si expérience woo leen wax ak ñoom ay nit dong lañu souvent yàlla mën na def tamit ñu wàññil la comme ni nga ko waxee am na si yoo xam ne ni mën nañ ko weeb am na nga xam ne mënuñu ko waaye at least soo waxtaan ak ñoom comme ni nga ko waxee ay livre yooyu ñoo gën a dangereux nga dem am agreement nga ne yow agree nga ne weer bu nekk di nga joxe nangam weer bu nekk di nga joxe nangam soo naree am situation nga kóol leen wax ak ñoom du ko defee ñoom day will work with you waaye loolu mooy bu fekkente ne mooy worst case scenario waaye li gën daal mooy ñu jéem a fay taxis I understand very well li fi wàcc tey jii nii El Hadj Pape waaw xajma loolu nga wax dafa am solo moo tax ma ne booy file sa tax make sure that nga forme yi nga xam ne jot nga ko yëpp même boo ko comprendre sax nga jox ko sa prepare one of the form bi nga xam ne moom mooy ëpp question all the time moom mooy 1099 boobu mooy wax mooy bi nga xam ne surtout ci 401k des fois di nga toll foo xam ne di nga yow mi am 401k plan mun nga borrow against that 401k so na nga understand implication yi nga xam ne moo am the tax implication for taking that money out of your 401k some of it are forgivable some of it are not but lu ci mun ci doon I think boo waxee ak sa extra department sometime balaa nga yegg sax ci IRS ak tax preparer ñoom mënuñ la wax bu fekkee da ngay jël xaalis bi xaalis bi boo jëlee li mooy tax li moom mooy implication yi nga xam ni moom mooy am comme you getting that money de même que tamit di nga gis par exemple nga quit benn compagnie dem ci beneen compagnie di 401k bi nga am foofu noonu des fois dañ la koy yéene nga bàyyi nga compagnie bi rek dañ yéen la 401k bi te xamoo ni 401k boobu noonu boo ko récupéré then there are tax implication ay tax yoo xam ne nga ci war a fay am nga possibilité roll over into your new employee wala nga roll ko into your IRA te yëpp ay possibilité la yoo xam ni ñun léeg-léeg duñ ci bàyyi xel te li may wax bés bu nekk rek ñun ñu nekk ci dëkk bi di liggéey IRS wala suñu employeur jàppewuñu ñu comme ay foreigner wala comme ay africain they don't the business doesn't care you an American you here the law applies to you equally as it applies to everybody else léegi yow da ngay jot kii rek nga jógee ci compagnie bi dem ci beneen compagnie ñu yónni la nga amoon retirement 401k benn 10,000 nga ne waaye man dañuy bàyyi jox nañ ma 10,000 ñu ne 10,000 yi lekk at bi jeex ngay fayal tax 10,000 yooyu da nga ci war a fay tax ba pare early early withdrawal right parce que it was supposed to be for your retirement amagoo 65
nga génne xaalis boobu penalty yi can be really strict te lépp looy def daal na nga xam lan moo ci ndogalu buur ci loolu boo xamul na nga laaj te document boo jot ñu bind ci ARS boo ko kii booy dem yóbbaale ko jox ko sa taxpayer rek sometimes bu fekkee ni sa liggéeykaay balaa nga fay jël benn contribution ci sa 401k wala daal na nga reach out to the HR ñoom they can explain to you all the tax implications ci li nga xam ni moom nga war a def ci wàllu boobu. soxna Xadi dégguñu la de. waaw ma ne sëñ Mamour xam naa ni moom heure baa ñuy bëgg a dab xanaa ñu joxewaat programme bi rek après ñu jéem a am na solo bismillah. waaw ok donc comme nuñ ko waxee rek dans la semaine suñu sëriñ suñu wasila sëñ Sidi Ahmed dina jàngale ñetti yoon donc classe bu si njëkk mooy classe su Sunday bi ñu jagleel ko ñi nga xam ni ñu ngi doog a door si daara ji nekk level 1 ak level 2 classe boobu nag mu ngi commencé 1h ba 3h si ngoon heure New York beneen classe bi mooy classe su Tuesday sëriñ baa ngi koy jàngale en wolof jagleel ko nag ñi nga xam ni yàgg nañu si daara ji lool macha allah te ñooñu boo xoolee léegi ñoom ñoo koy jàppale si classe su dimanche yi ak classe su samedi classe boobu nag mu ngi commencé 8h ba 10h si guddi heure New York beneen classe bi ci des mooy classe su samedi bi classe boobu sëriñ baa ngi koy jàngale en anglais jagleel ko suñu njaboot yi nga xam ni fii la ñu juddoo si réew mi wala képp ku nga xam ni tamit yaa ngi yeewoo si réew mi bëgg a jàng alquran en anglais ñu ngi la si woo classe boobu nag mu ngi commencé 1h ba 2h30 si ngoon heure New York pour bokk si classe yi da ngay jokkoo ak soxna Ndey Ami Sarr numéro téléphone am di 401 261 2701 wala nga jokkoo ak soxna Maam Adama Gueye numéro téléphone am di 401 688 5617 wala bépp membre daara ji rek ku si mel ni Adja Ndorin Gueye ku si mel ni soxna Jeewo Ba ku si mel ni sëñ Pam Ndiaye Gueye mi wala sëñ Mamour wala sëñ Cheikh Dial wala képp ku nga xam ne daal yaa ngi bokk si daara ji rek boo soo jokkoo ak moom dinañ la laawee biir wax la ñi ngay def ba bokk si classe yooyu bu fekkee ni tamit tu es au niveau de l'Europe foofu tamit am nañ fa suñu naataango soxna Ramat Rokhaya Cissé numéro téléphone am di 33 766 554 741 bu loolu weesoo tamit tous les mercredis xadaray nañ daje di waxtaan di saytu di xool nañ naka la ñuy tëralee programme Itfa during programme Itfa yi si at bi jeudi bi nag ñu am comme programme bu am solo bi ñu am ni tey ku si mel ni suñu mbokk suñu sëñ Pam Ndiaye Gueye ñëw fii dañu yee si taxi li nga xam ne jamono la xawma période bi dafa jot te nit ñi dañuy soxla information ndax lii lëj si bopp yi dafa bëri te am na lu bëri loo xam ne tamit doo ko mën a comprendre parce que xëy na concept bi anglais la mais xoolal yàlla baaxee nañu ba ñu am suñu mbokk ñëw toog fii leeralal ñu ko suñu làkk nga xam ne léegi yow di nga xam fooy teg sa tànk soo demee di fayal taxi yan question nga war a laajte lu leerul ñu laajte ñu leeralal vendredi nag tamit ñu am suñu daaral Habib maanaam suñu xadara online boobu nag suñu sëriñ mu ñu boole ak ay ustaas ay conférencier ay gàmmukat ñi nga xam ne ñu ngi fii si États-Unis wala nekk au niveau de Sénégal wala Banjul ñu leen di invité chaque vendredi de 9h à 11h ñu ñëw fii duñu waxtaanal si suñu diine ak suñu tarixa waaw beneen bi si mujj nag mooy programme bu bees bi nga xam ni Itfa nga ko commencé mu tudd Itfa Burial Fund boobu tamit commencé nañ ko ku si soxla information rek mën nga woote si numéro yi nga xam ni ñu ngi leen koy waaja indil si mel ni mën nga wokk si mel ni sëñ Mamour Cissé numéro téléphone am di 469 597 9392 wala nga woo sëñ Pape Kebe numéro am di 978 856 5401 wala nga jokkoo ak sëñ Assane Thiandoum numéro téléphone am di 443 255 6477 wala nga jokkoo ak sëñ Pam Ndiaye Gueye mi ko ci woo rek si membre yi Itfa yi dinañ la woo laawee le biir wax la ni ngay def ba bokk si programme yooyu ñuy tamit dellu tamit di leen ñaan ngeen ñëw jàpp si liggéey bi surtout réunion mercredi
rajo baa ngi nii te dara tax ko jóg lu dul communauté bi loolu tam ñu ngi koy wax si panel bi fii di ñaan képp ku nga xam ne yaa ngi si profession yooyu te am xam-xam bu nga xam ne ba nga ko share ak sa communauté mun nga contacter membre rajo bi donc ñu mun la invité nga ñëw tam wasaare sa xam-xam mu mun a jëriñ sa communauté donc defe naa sëñ Mamour loolu lañ fi amoon tey di sant Pape Ndiaye Gueye bu baax a baax a baax a baax waaw ma delloo la kàddu gi jërëjëf maamu dégguñu la maamu da nga mute I'm sorry waaw dëgg la soxna Khady jërëjëf si kàddu yi nga fi gaaral si programme Itfa bi leer na macha allah xam naa ne dañuy dem dañuy jox El Hadj Pape Ndiaye Gueye mu jox ñu last word up for tonight show sëñ El Hadj Pape jërëjëf Hadj Mamour jërëjëf soxna Khady ci opportunité bi nga xam ne ngeen ma jox tey ci ñu ñëw waxtaan ak mbokk yi ci wàllu taxi mu nekk loo xam it's a real pleasure for me to be part of this channel all the time di comme ni ko waxee laayante biir ñu ci ñun ñëpp li nga xam ni mooy suñu yenn obligation yi particulier li nga xam ne mooy jël taxi di fàttali rek ni tax season is upon us yegg na ba pare tax filing officially is going to be starting on the 24th donc ñi nga xam ne ñoo eligible adult yi nga xam ne ñoo war a file tax then they should get ready to file the tax te bu boobaa nag li nga xam ni moom mooy number one as a recap li ñu waxtaanee tey mooy ñu fexe ba nañu make sure balaa ñoo dugal suñu tax yi ñu jot information yëpp documents yi nga xam ne yëpp moom mooy relate to the taxes mooy bi fàttaliku bi ci jiitu nga xam ni mooy ñi nga xam ne dañu am dependent muy form 6419 bi nga xam ne moom mooy recap of all the advanced child credit bi nga xam moom nga jotoon nga boole ko ci boo fekkee jotoo form boobu wala gisoo ko mën nga dem ci IRS website am lu ñu tuddee C2C portal mën nga dem dugal fa sa information comme ça nga mën a jot form boobu yeneen form yi nga xam ni nañ ci bàyyi xel yi nga xam ne nga bëgg a file tax mooy bi ci gën a yomb mooy W2 form bu fekkee ni you had multiple employers liggéey nga ci place yu bëri na nga make sure que nga recap place yooyu yëpp bu ko nekkee ku si nekk W2 yi nga jël leen yeneen yi mooy bu fekkee da ngay liggéey contractor then nga form 1099 yi nañ ko jël make sure moom ngay file tax form 1099 yooyu tamit wax nañu ni am na yeneen form 1099 yoo xam ne mën nga ko jot lu mel ni 1099G moom mooy government payment moo xam ni da nga jot unemployment wala yu mel noonu nañ ko use 1099R bi nga xam ni moom mooy retirement comme ni ko Hadj Maodo waxee sànq ay ñoom 401k yooyu yëpp mën nga ci nañ ci bàyyi xel am na aussi 1099D lu mel ni ay dividend payment bu fekkee da nga am ay stocks wala da nga involve ci stock market yi donc dividend payment yooyu ak interest payment mooy 1099EINT mooy interest bu fekkee ni da nga am interest payment from the bank moo xam saving account la moo xam milliardaires yi nga xam ne ñoo nekk ci Itfa dañu soxla leen pour ñu contribuer ci jàkka ji ba xam bàyyi nañ xaalis bëri ci banque bi ba am interest payment ñoom te nañ leen def form 1099 boobu donc forme yooyu yëpp yow mi war a file tax war dem ci tax preparer na nga fexe ba dajale forme yooyu yëpp nga am ko booy dem nga xam ne doo miss dara yow mi nga xam ne da nga nekk aussi business owner comme ñoom soxna Khady ni ñu ci nekkee bu ñuy file seen tax nañ make sure that ñu dajale all the business related expense yi nga xam moom la ñu am have as much documentation as possible to prepare the tax loolu daal mooy li nga xam ne peut-être ki nga xam ne war na file tax na ci bàyyi xel te the tax season is open the 24 and dina dem ba April 15 bu fekkul amul extension so usually it goes into April 15 fekkee amul extension bu amee extension tamit boobaa dinañ ko leeral ñëpp xam ko. Est-ce que tu es confident que. waaw loolu daal mooy li nga xam ni mooy li nga xam ki nga xam ne dafa war a file tax loolu la war a bàyyi xel te incha allah taala képp koo xam ne am na ci question ci panel bi am nañu ko mel ni soxna Awa all business moo nga xam ne ñëwoon na fi daaw dafa la ñu exposé ci tax preparer donc mun nga jox ko ku mel ni moom ak ñeneen ñi nga xam ne aussi ñëwoon nañ ci panel bi indiwoon ay contribution yu am solo ñenn ñi nekk ay CPA ñenn ñi ay tax preparer donc mun ngeen jokkoo ak ñu mel ni noonu pour que fekkee tax yi nga xam ne question yi nga xam moom ngeen am seen tax loolu daal lañ leen indi leen tey seen waxtaan ci ëttu Itfa di leen sant di leen gërëm di leen jox ci daje incha allah taala bu ma jiw ba suba ci programme yi nga xam ne mooy programme ajjuma yi nga xam ne moom la tuddee xaratu juma am ustaas yu am solo yoo xam ne ci waxtaan yu am solo yoo xam ne incha allah taala am nañu yaakaar ni pour ñëw suba diñ ci loo xam ne dina mën a jëriñ
ñu ngi leen sant leen gërëm di yeesal suñu nuyu ak suñu ziar suñu sëriñ suñu si Ahmed si di ko ñaanal gudd fan ak barke ak leer ci liggéey bu am solo yoo xam ne liggéey xaaj maamu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf El Hadj Pape Ndiaye Guèye li nga fi tey jii vraiment kontaanate nañu every time nga ñëw fi rek dinañ jàng lu bees dinañ ñëw am jëriñ loo xamante ni mën nañ ko yóbbuwaale loolu vraiment xam-xam la te gis nañ commitment bi nga si def ak yitte ji nga si def te loolu dañ koy sante yàlla parce que lu nu mel amu fi woon 2004 bi nga xamante ni li ngay wax noonu si 401k yi jógee si bérébu liggéey génn fa dem cash ko foog na yow yaa si nekk 5 years down the road ñu ñëw baak loolu tey ku ñëw déglu li mën na la bañ a dal donc ñu sante ko yàlla suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Ahmed si bi nga xamante gannaaw yàlla moo tax moo waral lii nii yëpp tey jii nii kooku luñ ko ñaanal rek doy donc ñu sant yàlla am jiit bu mel noonu ba nga xam ne xalaatam yëpp ak mébétam yëpp mooy yërëm doomu aadama yi mooy yërëm taalibe yi xool nan lañ mën a def ba ñoŋal suñu nekkin fii si États-Unis loolu ku ko xamante ni da koy seetu xool am yërmande boobu en cofel boobu si taalibe yi loolu am na solo lool ba moo waral lii nii tey doomu Itfa ëttu Itfa ñoo xamante waa Itfa la ñu dem di dem seeni gëstu di jël seen temps di xool la nga xamante ni suñu ko defalee doomu aadama yi yombal seen nekkin fii si États-Unis loolu jar na sant yàlla encore une fois show bi ñu ngi ko air tey te bu ngeen demee YouTube channel Itfa Institute na ngeen fa subscribe su ko defee élément yi fi jaarale yëpp di ngeen ko mën a suivre ngeen tasaare ko si seen social media yi muy WhatsApp groupe yi di Facebook su ko defee ngeen mën ko seetaanaat foofu parce que lii every time nga seetaan ka rek di nga jàng something new kon nag léegi ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha allah si xadatul juma incha allah jërë ngeen jëf ay mbokk auditeurs bi di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf ci ànd ak taamu bi ngeen taamu seen rajo Itfa Islamic Tijaniya Foundation of America rajo Itfa doon rajo bi nga xam ne dafay fasciné ànd ak yéen ci lépp li nga xam ne rek moom moo soxal diine bi rajo Itfa yamu ci dafay wéyale ak yéen ci ay émission yees jëm ci wàllum actualité dolli ci rajo Itfa mi ngi leen dencal ay programme yu bees jëm ci lépp li nga xam ne rek moom moo soxal askanu waa Sénégal ak askanu waa Gambie yi nekk fii ci Amérique ak gox yi ko wër rajo Itfa daal rajo bu wóor tey leeral